أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي الخرسي وعلى آله وصحبه شوي الرضوان وتمكين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di yeesal samak taalibe, samak cofeel, samak wóolu, samak yaakaar ak doyloo ak bëgg ak sopp bu amul doyo ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba. di leen baaloo àq ci julli gi te di leen baal, ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu boole nu baal te defal nu tawfiq defal nu ndimbal. ñu del siwaat tey nag tey jii ci gaaw bi di ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars 2026 atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn, di benn fan ci weeru sawaal muy weeru korite 1447 di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar, di juróom-ñetti fan ci weeru biir muy maris, juróom-ñetti fan ci weeru biir muy maris ci atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom ci ati burj yi muy horoscope yi. wala xat jaxanaa fi samaay burujan, boobu alxuraan di juñu burj yooyu at yi nga xam ne moom lañ koy lënkaleel foofu la toll. di gaaw ba tey ci fukki fan ak ñeent ci weeru barmaxaat ci atum coptin yi 1742. li ñuy ñëw di ko leeral tey mooy ci wàllu weer wi. am na nag yeneen calendrier yu bari yu fi nekk yoo xam ne ëpp dañ téeméer, su ma ko limee day bari, kon yi ma jot lim ci calendrier rek niki weer wi, niki grégorien bi, niki coptin bi dana ci doy, ak weeru biir yi ak ati burj yi mooy yi ma lim noonu. Sénégal da ngay mujj sax yow tiit, ndax li ngay tiit mooy ñàkk xam-xam gu metti gi ci nit ñi ak ñàkk ràññeele ak ñàkk xam lan mooy xam-xam. dafay jaaxal torop. wàllu weer wi nit ñi saa bu ñu séentoo weer rek gis ya ñu wax ne ñoom feeñ na duñ ko foto de, dañ koy bàyyi bañ a tege ci sunna nga xam ne dañuy woor ci gis li bët mën a gis, di woore ci li bët mën a gis, ñu foto weer wi naan foto weer wi daa rëy. gis naa ay vidéo yu bari nit ñi di vidéo weer wi naan weer wi daa rëy. subhanallah, lu kiimaanee ngoog ñàkk xam-xam réer. nit ñi xàmmeewun rëy waayu weer, xàmmeewun temps bi weer war a def, xamuñ weeru benn fan, xamuñ weeru ñaari fan. ñoom daal ci rëyaay bi rek lañ koy tëgg, daa rëy. bi ma gisee yooyu damay tiit, ndax damay xam ne xam-xam ni mu baree ak ni mu yaatoo, nit ñi gàtt xam-xam bay jël weer wi di ko tënk ci ak rëyaay. waaye fii Sénégal man li feek maa ngi dund kenn du lëntal weer wi, ndax lu ci waay jaxase rek danaa ko dindi te danaa ko leeral. boroom xam-xam yi noppi woon nañ ci weer wi lu ëpp presque junniy at ak nangam
ñii lu ëpp juróom-ñeenti téeméeri at, ñii junni at ak nangam topp na bañ noppee ci weer wi leeral ko lan mooy weeru benn fan, lan mooy weeru ñaari fan, lan mooy weeru ñetti fan. weer rëyaay bi ajuwul ci fan yi mi am, ci sorwaayu jant bi la aju, kem ni mi soree jant bi. rëyaay boobu muy rëy mi ngi aju ci ni ko jant bi di niite, waaye ajuwul ci na teel a benn fan. bu doon loolu weeru ñaar fukki fan nan lay toll, te weer bu amee ñaar fan ci lay gën a jege jant bi. bu amee ñaar fan ak benn noonu, bu amee ñaar fan ak ñaar, ñaar fan ak ñett, yooyu yëpp weer wi day rëy, te teewul boobu la gën a jege jant bi ci bi mu amee fukki fan ak ñeent. te weeru fukki fan ak ñeent moo gën a rëy weer yëpp, dafay mat sëkk ci leeraay, mat sëkk ci rëyaay, te teewul weeru fukki fan ak ñeent ñëpp dañ koy gis mun a dàng ci asamaan si, leer naññ, rëy lool, rëy lool. te su demee ba am ñaar fan ak ñeent wala ñaar fan ak juróom, dangay gis ne wàññiku gi ni mu toll. lu ko waral mooy daa jege jant bi. buy door a feeñ tamit noonu, suy door a feeñ kem ni jant bi niit ci weer wi lañu gis, kem ni jant bi niit ci weer wi. loolu mu nit nag ci lay aju, waaye ajuwul ci weer wi tey la benn fan wala weeru ñaari fan. weeru benn fan ak ñaari fan ci temps bi weer wi def ci lay aju, ñaata minute. borom xam-xam yi dañ cee rëdd noppi ci bu yàgg. Al-Bayruni mi ngi faatu 13 décembre 1048, bindoon na ci ay téere moom Muhammadul Bayruni. bind na ci téere bu am solo tudde ko Salahatul Usturlaba. ku bëgg xam-xam dangay dellu ci li boroom xam-xam yi bind. waaw, bind na téere Maarifatul Jawaahir, bind na téere tudde ko Alxaanunul Masxoodi, nga xam ne lañ koy jàngale mooy Alxaanunul Masxoodi fii fil hay'a wa nujum wal juxraafiya wa taariq. mooy téere boo xam dafay jàngale lépp lu am melokaan, lépp luy aju ci biddiw étoile, lépp lu aju ci wàllu géographique. te moom mi bind téere yi leeral ci lu bari, bind beneen téere bu ñu tuddee ahkaamun nujum wa tahdid nihaayat al amakin al baxida, bi maanaa li tasxiix masaafatil masaakin. moom mi bind téere yi di jàngale ni weer wi di doxee ak ni jant bi di doxee ak ni biddiw yi di doxee ak li ci aju, mi ngi faatu 13 décembre 1048. ñoom dañoo jàngale lan mooy weeru benn fan, lan mooy weeru ñaari fan. loolu tubaab bi jàngale ñu ko de, ci diine ji lañ ko jànge, ci téere boroom xam-xam yii ci lañ ko jànge. naka noonu tamit ci ngay demee ci téere Ibnu Saatir. Ibnu Saatir moom tamit ku ñëpp xam la, mu bokk ci diine lislaam ji. Ali ibnu Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Xumaam ibnu Muhammad ibnu Ibrahim ibnu Hasan Abul Hasan Alauddin al Ansari ad Dimasqi, doon boroom xam-xam ci wàllu mathématique ak xilmul ak fëlëg ak lépp jëm ci wàllu ingénieur mécanique etc. bind na téere ci wàllu xilmu nujuum, leeral nan la weer wi di doxe, fan lay tàmbalee ak fan lay yem, lan mooy weer, lan mooy weeru benn fan, lan mooy weeru ñaari fan. moom mi ngi faatu atum 1375, atum 1375, nga xam ne jiitoo na Nicolas Copernicus téeméeri at, jiitoo na Galileo téeméeri at ak juróom benn fukk. ci atum
1365 mooy ki njëkk a natt doxinu jant bi ci biir burju yi. wala xat jaxanaa fi samaay burujan saawiyatul inhiraaf bii nga xam ne ñun ñëpp ci lañu sukkandiku, suuf si ni mu tëdde ak dëkk yi réew yi ni ñu tëdde ak jant bi baagante bi muy baagante ci 21 juin 21 mars 21 décembre 22 septembre wala 23 noonu ñu rëddee kii bi nga xam ne ñëpp dañ cee tënku. moom ñi ko njëkk rëdd ci atu 1365 bi mu ko rëddee lu mu wax, jant bi baagante bi mu baagante ci burj yooyu tàmbale ko ci burjul xamlu ba burjul xóot, nawet bi di mën a génn, tàngoor yi di mën a génn, sedd bi di mën a génn, nawet bi di mën a génn, noor bi di mën a génn, coorool bi di mën a génn, ñu am météo di mën a xam tàngoor wi, di mën a xam ngelaw li, di mën a xam taw yi, di mën a xam fan lay tàmbalee, fan lay jóge, fan lay jaar, et cetera ba fii ñu tollu tey 1375 ci calendrier grégorien 1365 ci calendrier grégorien bi. ba mu ko nattee lan la natt moom dafa natt ne jeng boobu mu jeng nga xam ne suuf si jubul kocc, moo tax léeg-léeg yenn réew yi di nekk ci guddi, yenn yi di nekk ci bëccëg, yenn yi di am 12 heures de temps, ñii di am 9 heures de temps ci naaj, ñii di am 12 heures ay weer di gis jant bi, ñii di am ay weer duñ gis jant bi, ñii di gis jant bi bët bu set ci fukki waxtu ak ñaar, ñii di ko gis ci fukki waxtu ak benn, ñii di ko gis ci juróom-ñeenti waxtu, ñii di ko gis ci juróom-ñetti waxtu. loolu 23 bi suuf si jeng igiw bi moo indi loolu. natt boobu mu ko natt nag dafa ne nag mi ngi toll ci 30 degré 31 minutes 30 degré 31 minutes bi mu koy natt 1365 kañ la ko tubaab yi natt ñoom en 2000 la àdduna bépp daje, boroom xam-xam yépp daje, ñu dajale satellite yi ci àdduna bi yépp, astronomie yépp daje, géographie yépp daje, ñu indi technique ndax booba xam-xam am na 2000 yàggut, mooy ci siècle ñaar fukkeel bii. boroom xam-xam yépp daje ñu nattaan natt boobu mu toll ci 30 degré yi Ibnu Saatir nattoon, 31 minutes 19 secondes 8 tiers 19 secondes 8 tiers moo ci yokk. nga xool moom fam ko natte woon ci atum 1365 te moom bi mu koy natt yorul benn jumtukaay, booba benn machine amagul bu ñu koy natte, ci xam-xamam ak miin suuf si ak dox ak ci ko yàlla jox ci intelligence ci wàllu science mu natt suuf si jeng bi mu jeng saaweetul inhiraaf, ñii di ne ci bëccëg, ñii di ne ci guddi, ñii di ne ci ñii am ci jant bi fukki waxtu ak ñaar ci bëccëg gi, ñii am ci juróom-ñeenti waxtu, am ñoo xam ne jant bi mën nañoo am ñetti weer di jàkkaarloog moom, dana leer ci biir waxtaan wi. am ci réew yoo xam ne mën nañoo am juróom benn weer jant bi du fenk, am ci ñoo xam ne mën nañoo am juróom benn weer di seen jant bi. moom bi mu ko nattee 30 degré la jeng virgule maanaam 30 degré 31 minutes la woon. bi ko tubaab yi nattaatee nag ànd boobu jumtukaay am na, xam-xam am na, science dox na, machine yépp a ngi fi, muy 2000 ñëpp dajale ñëpp ak jumtukaay yi ak satellite ci kaw jaww ji, vaisseau espace yi, mu teg 19 secondes maanaam 8 tiers. loolu mooy xam-xam. kon nit yi diine yi ñoo jiitu ci xam-xam, surtout l'islam, ndax loo xam ne kenn nit nga woon nga natt ko te moom fa mu ko natte woon ak fi ko tubaab bi natte juróom benn téeméeri at la yu teg 600 années yu teg. loolu mooy xam-xam, 600 années yu teg maanaam juróom benn téeméeri at yu teg.
1365 ba 2000 juróom-benn téeméeri at yi day teg waaw nga xam ne bi ñu dajalee machine yi ci àdduna bi yëpp boroom xam-xam yëpp daje pour ñu natt suuf si ba xam nombre bi mu tege wér na ak ni àdduna bi classé woo maanaam 19 secondes 8 tiers moo yokk ci li Ibnu Saatir nattoon ci atum 1365 te waa Copernic gi nga xam ne tey ci la tubaab yi yeeg àdduna bi ñëpp dellu ci wàllu science Galileo dellu ci Ibnu Saatir jiitoo na fi Copernic atum jiitoo na fi lu ëpp téeméeri at Galileo mi njëkk a defar télescope di ci xool nekkoon Italie fële ca Toscania ca Floride ca Bunduqiya di bàggante di dëkk yooyu ba ni mu demee Rome ba télescope boobu mu defaroon ci atum 1609 jàpp 1619 Copernic jiitoo na ko fi juróom benn fukki at te Nicolas Copernicus moomu problème bi mu am mooy dafa sàcc xam-xam yi Ibnu Saatir amee woon daal di koy traduire di ko wax ci làkk wi mu dégg ñu jàpp ne moo def xam-xam bi fekk deful xam-xam bi da koo sàcc loolu boroom xam-xam yi leeral nañ ci lu bari danaa ci ñëw bu ñu delloo ci histoire tuuti ci ginnaaw Difit moom dafay gëstu ci wàllu taarix moo njëkk trouvé loolu en 1950 gis ne Copernicus dafa sàcc téere Ibnu Saatir ndax ca dëkkam ba fële ca atum 1973 ca Polonia ca Pologne boo demee Pologne am na Polonia dëkk foofu la Nicolas Copernicus dëkkoon néeg ba mu dëkkoon ak fa nekkoon kàggum nga bañ ko gasee atum 1973 ca lañ fekk téere Ibnu Saatir mu suul ko fa waaw ay mbindam ci wàllu astronomique te waa Copernic mooy ñi gën a naw ci wàllu googu nii asamaan si tëdd tey ñu defar ko biddiw bu ne ñu xam fam kalaasoo ak extra yu mel noonu Copernic Nicolas Copernicus di ko wax dëkkoon Pologne njëkk daa sàcc téere yi jàmbur te kim sàcc téere yi ab jullit la ma nga faatu atum 1375 ma nga defoon natt yooyu atum 1365 waaw te li waral ñu doon gëstu sax Nicolas Copernicus mooy waa ji ko njëkk a trouvé ci 1950 dafa nattalee lenn ci leetar yi mu jot ci Ibnu Saatir ak li Nicolas Copernicus di wax mu xawoon ruum te ñoom ñaar seen diggante am différence téeméeri at wala lu góob ci lañ doon def gëstu yooyu nag bi ñu sulli di sulli ba àgg foofu ci lañ gis ne Copernicus da doon sàcc téere Ibnu Saatir di ko traduire tubaab bi jàppe dañoo am xam-xam fekk na déedéet moo tax fi lu bëri ci li ñu wax rek di ko moomale tubaab bi jullit ñee ko moom dañ ko sàcc ci ñoom te jullit yi ko doon def jamono bañ ko def amuñu benn jumtukaay Ibnu Saatir moo njëkk a natt suuf si ci inxiraaf bi mu def digganteem ak jant bi ci atum 1365 tubaab yi nattaat ko 2019 secondes rek lañ gis ne moom la mooy 8 tiers kooku mooy xam-xam waaw loolu mooy xam-xam loolu ndax 23 degré 31 minutes moom la natt ñoom ñu ñëw nattaat ko mu nekk 23 degré 31 minutes mais dafa dolli ko 19 secondes 8 tiers waaw te moom loolu ma ngi ko saxaloon ca 1365 bi mu nattee suuf si ak inxiraaf bi jeng bi mu jeng mu jox ko 23 degré ci misaal dama jumoon ci 30 degré maa 23 degré 31 minutes la ko nattoon bi ñëwee en 2000 atum ñaari junni ñu nattaat ko muy doon loo xam ne 19 secondes maanaam 23 degré 31 minutes 19 secondes 8 tiers kon moo ci jiitu tubaab yi waaw moom itam boo demee ci ay téeréem yi nga xam ne moom la bind
mooy ki njëkk a defar montar yi ñuy wékk tey boo demee ci hôtel yi ak ci jàkka yi. mooy ki njëkk a defar montar bu ñuy wékk ci miir te ma nga faatu atum 1365 1375 waaw. bind na benn téere tudde ko urjuuzatun fil kawaakib di jàngale biddiw yi waaw. bind na benn téere tudde ko al irsaad fi ahkaami nujum wa tahdiidu nihaayatil amaakin la tudde téere bi moom Ibnu Saatir moom. leeral na ca weer wi ni muy doxee, lan mooy weeru benn fan, lan mooy weeru ñaar. li tax ma indi yi dama bëgg waxtaan ci wax ci weer wi pour wax leen ne delluwaay yi boroom xam-xam yi noppi woon nañ ci. Ibnu Saatir mii 1365 boobu benn tubaab ñi mu wax ci ilmul falak. am na ku ko jiitu ñuy koy tuddee Ibnu Soofi. Ibnu Soofi nit ñi lépp loo wax dafay aja téere bii Ibnu Soofi moo ko def. téere bii mi ngi nekk junni paas ak ñeent fukk ak juróom 1045 paas moom la téere bi doon. moom mi ngi faatu atum 987 bi mu faatoog léegi ëpp na junniy at ak téeméer wala jege na ko waaye junni at yi ma ëpp na 987 la faatu 987 juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci la faatu moom Ibnu Soofi mii. te téereem bi mu bind ñu tudd ko maanaam suwarul kawaakib asamaaniyata wal arbaxiin amul benn bibliothèque ci àddina booy dem doo ko fekk. du France, du Allemagne, du Angleterre, du Amérique, du Chine, du Russie, du Inde, du suñ dëkk yi Europe. bépp bibliothèque bu nekk Europe wala mu nekk Asie ba demee fekk ko fa. amul tamit benn bindkat buy bind ci wàllu xilmul falak mooy astronomique te delluwoo ci moom mii, ndax Al-Bayrooni sax dellu na ci moom waaw, ndax kii moo jiitu Al-Bayrooni. te Al-Bayrooni moomu tubaab bi wax nañ ne ahsamu xaqliyatin an jabatuhu albasariya fi taariq, maanaam dañoo jàpp ne mooy xel mi ëpp xel ci àdduna ku doomu aadama jur mooy Al-Bayrooni, Muhammadul Bayrooni. te Muhammadul Bayrooni dellu na ci moom mii. Ibnu Soofi mii téeréem bii ëpp na junniy paas ak ñeent fukk ak juróom. jàngale na ci classement biddiw yi ci asamaan si, planètes yi, weer yi, et cetera tout. jàngale suuf si, jàngale weer yi ak nit ñi doxe. bii mooy bi gën a néew ci li mbind nag. bind na yeneen i téere yoo xam ne ëpp na téeméer ci wàllu xilmul falak. kon borom xam ne toogul rek ba tey nit ñi booy wax ñu jàpp ne li nga wax danga ko xortaatu ci tubaab bi wala déedéet, dañ koy jàng. gis nga téere bii weeru koor ci laa koor, kooru ren ci laa woor, junniy paas ak ñeent fukk ak juróom. nii nii détaillé na ci loo xam ne sax ci lépp loo xam ne mooy jàngale météo, ci buñ bëggee xam taw yi, ci buñ bëggee xam biddiw yi ni ñu tëdde, tàngoor wi, tout. moom Ibnu Soofi mii moo doon waaye ñu siiwee ca addubul asxar addubul akbar fi jumlati dubbi nujumun arbaha tasakkalat fi hayatin murabbaha la ko jàngale woon. mooy ci buñ bëggee xam penku, ci buñ bëggee xam penku, ci buñ bëggee xam penku ak yi ci aju. biddiw boobu ñuy tuddee najmul xut bi nga xam ne mooy tout le temps boo bëggee xam penku ci ngay natt tourné mu walla penku bi, biddiw boobu la doon way nga xam ne nit ki fu mu toll mën naa xam penku. te moom mi jàngale loolu ni ñu xamee penku ak sowu tubaab bi jàngale wuñu, ñoom ñoo ko jàngale. moom bi mu koy jàngale ak léegi ëpp na junniy at, ndax moom mi ngi faatu 987 987 ak léegi junniy at yi topp na. mu jàngale nan la ñu xamee penku, nan la ñu xamee soowu,
nan lañu xamee gànnaar nan lañu xamee Saalum maanaam ko sud et nord jàngale mboolem planète yi ngay dégg ci àddina jàngale mboolem trou noir yi ngay dégg jàngale biddiw yi jàngale yépp bi mu faatu la junni at yi topp na ndax ma nga faatu 987 waaw moom as ibnu Suufi moomu te bokkut ak Muhammadul Bayruni ndax al Bayruni moom mujj ibnu Suufi waaw ibnu Saatir kurisi na Batlimos ñii tubaab bi gën a naw ci àddina ci ay njuumteem def ibnu Suufi kurisi ne ko ibnu Saatir kurisee ko ba kurise waale sax téere bi Batlimos defoon te waa Copernic sukkandiku ci Galileo ñëw sukkandiku ci te Galileo moo tëral nisaamu ay yereen bii avion yi di jaar ci ligne bi bu ñuy tukki te képp kuy tukki fii koo mën a doon da ngay yëg ci avion yi ligne yi lay jox bi européens yi tëraluñ ko dañ ko jële ci Galileo ret aérienne yii ligne yépp ci jaww ji nga xam ne kuy tukki da ngay dugg avion dem loolu lépp ci xelmul fërëg la bokk te Galileo mi ko def moom dafa ñëw rek dëgëral waxi waa Copernic te waa Copernic seeni xam-xam ñi ngi ko jëlee ci ibnu Saatir diggante ibnu Saatir ak Copernic téeméeri at la 100 années kon l'islam moo jiitu ci mboolem xeeti xam-xam yi ñuy jàngale ñooñu nag seeni téere ku bëgg xam ci weer wi doxee dara wala jant bi da nga cay dellu waaye doo topp tubaab yi rek dañ lay réeral de wala topp ay application di manipuler di dem calcul sunu borom moo ko jàngale sunu borom moo jàngale calcul weer wi calcul jant bi waxi yàlla nag bu yàlla xasee wax keneen koo mën a doon boo waxee say wax dañ koy teg na le aussi jaxal samsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddaruhu manasila lu mu ci teg li taxalamu ngir ngeen mën a xam lan adada sinina ngeen mën a xam calculu at yi wal xisaaba man koo régler ba man koo xam waaw maa xalaq la illa bil xaq nufassilul ayaati wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxoonaa aayata layla wa jaxalnaa aayatan nahaara mubsiratan li tabtaxu fardan min rabbikum lu mu ci teg wa li taxlamu adada sinina wal xisaaba lu mu ci teg wa kulla sayin fassalnaahu tafsilan loolu ay aaya du waxi kenn jàng leen ngir ngeen mën a xam at yi fi ñu tàmbalee fi ñu yem xam weer yi fi ñu tàmbalee xam fi ñu yem waaye yëmu ci mu bindal ñu ñaar yu koy dox muy weer wi moo ci njëkk suñu borom weer wi la calendrier waaye jant bi sax amul aaya bu koy calendrier loolu tamit foo nit bàyyi xel weer wi calendrier la alxuraan saa buy natt ci weer wi lay natt ñun ñu bàyyi fa weer wi jël jant bi teg ko ba noppi di ci sukkandiku donte ma nees na jël sukkandiku nag waaye weer wi mooy calendrier ku naan weer wi du calendrier yow jàng goo da nga réer ak koo mën a doon inna xiddata soore indallaahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal ard minna arbaatu xurum saalika diinul qayyim weer wi lay wax di uxul jant bi mooy si jaaxle samsa diyaan wal xamara nuuran lu mu ci teg wa qadarahu du jant bi de weer wi lay wax manaasi la defal ko ay manaasil muy ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett juróom-ñetti wàccuwaay teg ci waaye foofu wa qadarahu manaasi la weer wi lay waxal de waxul jant bi de ma teg fi weer wi ngir ngeen man ko ngir nattale ko ci ay manaasil yu muy jaar ngir mën a xam manaasil yooyu mën a xam fan la weer wi toll yàlla di jàngaleel boppam waaye nag dafa am lu mu ci tegoon lu am solo ba sunu borom dafa xam yoon saa sallam yónni ko mu ñëw di jàngale am gaa yu bari di ko weddi saa boo indi ay kawtéef rek ñu weddi ko sunu borom dal ci seen kaw xamaasin masaain bi namimin manaahin li xayri muxtadin azimin xutulin bada zalika zanimi an kaana saamaalin wa banin isaatulla alay ayatuna lu muy wax xaala asaatirul awalin nit ngay gis mu toog magum jëmm bi jaaw wax ba gi mu ñëw weng mu topp nit ñi di leen weddi boo waxee kawtéef yàlla ci weer yu doxee mu tudd ko asaatirul awalin maanaam mu tudd ko njabar wala mu tudde ko gisaane wala yu mel noonu fekk alxuraan tontu leen bu yàgg voilà isaatulla alay ayatuna xaala asaatirul awalin
sunu borom jël weer wi jàngale ko ci calendrier wa qaddarahu manasila li taxlamoo ngir ngeen dafa naa ay manasil ay wàccuwaay ngir ngeen mën a xam at yi fan lañu tàmbalee. am at loolu jant bi weer wi lay waxal de wa qaddarahu manaasil li taxlamoo suñu borom ne bu ngeen bëggee xam at yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem dellu leen ci manaasili weer wi. waaw xam nga boo jàngee arab nii rek jàng ci majaalis yi yow da nga jàpp ne nañu loolu rek moo fekk xam-xam dépassé loolu mooy loolu pour faire iji rek la di tuuti xam-xam bi tax ñuy wax ciir yi wasaay la booy jëfandikoo ngir mën a faire iji. ñu bëri bu ñu bëggee tappale ca lañu dem waaye alxuraan nag fi alhamdulilah ba alxuraan leeree defal naa leen weer wi defal ko ay wàccuwaay ngir ngeen mën a xam at yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. am at bala nga xam fan lay tàmbalee fan da nga xam weer yi fan lay tàmbalee fan lay yem. yàllaay wax de man nettalu gu ma fi benn ju wax ci kenn ci nit ñi li tax la moo xadada siniina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan ngeen mën a xam at yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. weer yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. semaine yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. bis yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. ñaata seconde la ñaata heure la ñaata bis la ñaata semaine la ñaata weer la ñaata at la li ta'lamu adada siniina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. foofu yi alxuraan di nettali yëpp tuddul calendrier jant te daal ne weer wi lay tudd. damaa bëgg ngeen xam calendrier weer wi ndax ci calendrier bi ci nga mën a sukkandiku xam lu wér ci ay dat ndax àdduna ay bis doo nga fi nekk bis bi ay waxtoo ko composé waxtu ay heure la da ngay jël ay tiers jël ay seconde jël wax mu mat bis nga jël ay bis mu mat semaine nga jël ay semaine mu mat weer nga jël ay weer mu mat ay at fee ngay dégg na koo xam ne jëngul dara lu tëralu téere yi njëkk yi ak yooyu noonu soo waxee moo naan calendrier wu dañ yàlla moo wax calendrier weer moo ko tudd. wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tis'an foofu yàlla tudd calendrier jant bi weer yi la tudd calendrier ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent la waa asxaabul kahfi sax ca xuntima ci la boroom xam ne door a natt xam ne bu dee ci jant bi ñetti téeméeri at la waaye foofu yàlla tudd sax jant bi calendrier jant bi weer yi la tudd. wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tis'an sax nañ ca xunti moomee ca xurwa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent ci lañ xam ne ndekte ati jant bi moo ëpp ati weer wi nga xam ne alxuraan saa buy jàngale weer wi lay indi teg. yasaluunaka xanil ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi yàlla nee na weer yi mooy seen nattukaay yow ngay doon natt ci weer wi mawaaqiitu linnaasi mooy taw xiital jant bi taw xiitalu de weer yi mooy taw xiital moo tax yàlla pointé ko aj ko ci diggante jant beeg suuf si lépp luy fii ci jaww ji weer wee ci gën a jege suuf si lépp luy fii ci jaww ji rek weer wee ci gën a jege suuf si weer yi la na sunu borom defal ngir mu mën ñoo nattal waxtu yi waaw qul hiya mawaaqiitu linnaasi wal xajji door a ñëw foofu sax da ko bañ ba tudd jullit pour nit ñëpp la linnaasi waxul lil muslimiina de lil mu'miniin li nangam li kuréel sàngam déedéet linnaasi qul hiya mawaaqiitu te hiya boobu fukk ak juróom la ñaari fukk ak juróom boo ko boolee mooy 30 muy weer waaw 365 lignes yi boroom xam-xam yi rëddal nga xam ne moo ci mooy at mi diggante ligne bu ne ak morom bi fukk ak juróom la te fukk ak juróom yi boo demee mooy xiya jàng ak jàng baax na mais boo jàngee da ngay am expérience nga topp li nga jàng man fi mu ne xam-xam ci wàllu weer wi li ma ci xam nga xam ne dama koo xam sama xam-xamu bopp nga xam ne maa ko gëstu ba gis ko loolu moom duma ci wax benn baat ndax loo ci wax mu ëpp nit ñi wala ñu weddi ko te duñu xam li téere yi bind laa leen di wax bi mu ne waxee li téere yi bind nag adduna bi 200 pays yi fi nekk ak borom xam-xam yi fi nekk yi ci wàllu astronomie li tax ñu am problème ci wàllu weer yi mooy man weer yi dama ko topp yëmu na ci li njàng de dama koy topp guddeeg bëccëg semaine par semaine weer par weer di ko saytu toute la journée maanaam bis bi yëpp 24 heures yi
damay saytu weer wi duma ci noppalu moom li feeg maa ngi noyyi moo tax du ma nangu kenn ku ko jaxase moo tax ma mën a dat ci dat yooyu yàlla jàngale ma mën ci sukkandiku wax leen ci weer wi lu wér ci kuy tegee ci xam-xam xam nga lan la ci nit man mooy waxoo dëgg gisaane la nangam waaye mënu indi preuve wala addi la argument yu gën a leer yi ma indi ci weer wi waxuma Sénégal de ku nekk France mënu ko ku nekk Amérique mënu ko ku nekk ci beneen pays mënu ko ndax damaa topp weer wi dama ko toppal sama bopp yéem ci jàng ko kon jëlee naa ku nekk Sénégal jëlee naa koo xam ne sa xam-xam ma nga yem ca njàngaleem njaay jàngaleem miraas jàngale ni ñuy takke soxna jàngale ni ñuy xase nit ñi rambaajee nit ñi parparloo kooku mënoo xam loolu waaw mënoo xam loolu tuuti nga ci ak koo mën a doon tuuti nga ci sax li may wax ni dindi ko su ma nee weer yi dat saa nga may tàmbali du maa ko wax loolu sunu borom ma ko jàngale alxuraan laay ñëw lam wax ma gëstu ko topp ko ba gis ko génne ko ne leen lii la te yàlla moo neen weer yi moo na ngeen date ci weer wi na ngeen jàng ba xam dati weer wi waaw wal xamulu xadarnaahu manaasila xatta xaada kal xurjoonil xadiimi xadarnaahu lan lay tekki nattale dara fii la tàmbalee fii la jaar fii la yem loolu du indi ay dat nii la bu toll fii nii lay rëyee bu toll fii nii lay leere nangam ba mu jeex borom xam-xam indi ci ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett weeri bis ba ne mu fanaan bisub lëm mu def ko ci aw benn biddiw ñaar ko juróom-ñett la di ñeenti juróom-ñaar maanaam session bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la waaw 7 nag boo ko pilisee 4 lu mu lay jox yéen ñiy calcul jël leen seen machine ngeen calcul ko waaw 7 nga pilis ko 4 lu mu lay jox 28 moo tax at mi session yi ci nekk du ci jant bi de bi weer wi la juróom-ñaari at mi 4 session la 4 session yi session bu nekk juróom-ñaari biddiw la nga boole juróom-ñaari biddiw yooyu muy 28 biddiw weer wi biddiw bu ci nekk dana ci am bis ak lu teftal ay minute su tàmbalee ci benn biddiw di wër mooy bu ñu koy door a gis mu topp biddiw yooyu di ko topp ba àgg ci biddiw ñaar ko juróom-ñett loolu mooy ngoonu ñaar ko juróom-ñett weeru bees dana judd ndax weer yi matal na ñaar ko juróom-ñett yi ndax ci ñaar ko juróom-ñaar ci la weer wi di matal wër bi mu wër biddiw yi ba dugg ci biddiw ñaar ko juróom-ñett loolu ci ngoonu bisu ñaar ko juróom-ñaar ngoonu ñaar ko juróom-ñett ci la weer wi di génn ci ñaar fukkeelu biddiw juróom-ñaar ba dugg ci biddiw ñaar ko juróom-ñett loolu ci ngoonu maanaam guddi ñaar ko juróom-ñett lay doon maanaam ngoonu 27 moo tax na ne ñaar ko juróom-ñaar ci bis boo jàkkaarloo weer wi fii ci penku bi gis ko ak bët moo lay xamal ne yaa ngi ci bisum ñaar ko juróom-ñaar moo tax mag ñi tudd woon ko xëyte tudduñu nga ko noonu rek xëytal weer yam ci dañ koo natt moo tax mu ne bisum ñaar ko juróom-ñett mënoo ca gis weer wi ak bët ay machine nag mën na koo gis ndax lu waral loolu mooy day li muy njëkk a jóge jant bi moo jant bi dañuy jugandoo ndax dafa fekk mu ne ci biddiw ñaar ko juróom-ñett sës ci jant bi direct 1 degré wala 2 mooy dox digganteem ak jant bi moo tax bisum fajaru ñaar ko juróom-ñett kenn ci àddina sa bët bii du tegee ci weer wi boo indi ay machine nag ay satellite wala ay télescope mat comme ni ñu ko defee ci séntu rek mën naa nekk waaye bët saa bu nee tey ñaar ko juróom-ñett nga seen weer wi ci penk bi ci suba ña tàmbali weer wi juum nañ ndax ci ngoonum ñaar ko juróom-ñaar ci la weer wi di jóge ci ñaar ko biddiw juróom-ñaar dugg ci biddiw ñaar ko juróom-ñett daal di àndaat ak jant bi nag bu ñu xëyee suba ñaar ko juróom-ñett mu fenkandoog jant bi sowandoog moom kenn amu ci agsi ci ngoonu ñaar ko juróom-ñett googee nag jëm guddi ñaar ko juróom-ñeent ci la weer wi war a judd kañ lay judd mooy kañ lay teqal koo jant bi ndax dañoo sësoo woon day dem ba sës ku rikk nga xam ne jant bi amut lu muy nit ci weer wi bu ko sësee likk nag ñu daje ci benn ligne ñoom ñaar ànd di ñëw romb li ñu suuf si suñu nee ba ci ngoonu ñaar ko juróom-ñeent nag jant bi da ko war a ba léegi diggante bi mu koy ba nag lañ tuddee juddul weer ci la ñu xam ne ndax weer yi mënees na ko gis wala mënees su ko gis
loolu la tax ñaan weer wi juddu na weer wii nii deewagut weer wee di ñëw juddoogut ndax weer yi balaa mën a dee faaw day wër ñaar fukki biddiw yi ak juróom-ñett ba noppi ba ànd ak jant bi nag dooru judduwaat nag tàmbalaat ci beneen biddiw bu njëkk loolu mooy li xam-xam jàngale te kenn ci àddina mënu koo dindi lenn rek la ci man mooy du dëgg moom daa yomb wala ñu ne kii day fen wala ñu ne kii day gisaani comme ni ko borom gi mu ñu ngi di defee magum jëmm war a dem jaamu ji yàlla topp réseaux sociaux yi jël sa fitna wu wala sa tatarruf wala sa ñàkk xam-xam gu metti nit ku wax nga saawa ko gone yeeg mag ñeeg xalifa général yi ni ci réew mi yeeg ñëpp boroom xam-xam yeeg te ñi la raw rek nekk fi ñëpp tal jaam yàlla magum jëmm nit bu demee ba am na fu muy àgg dafa war dem jaamu ji yàlla jaam yàlla ñëpp la war waaye raw na magum jëmm loolu soo ko defut nag da ngay mujj ñaaw waaw da ngay mujj ñaaw am na ñoo xam da ngeen di xool rek xam ne ñii dara ci leer amuñu ko dara ci ngëm yàlla ndax seen xarkanam yi moo ci feeñ ni nga xamee ne kuy jaamu yàlla ak ku ragal yàlla ni mu feeñ ci xarkanam siimaam fuy juux min asar sujjóot yi mag mu nangu wut a jaamu yàlla topp réseaux sociaux yi di werenteeka lu ne mu dugg ci waxul xam-xamul dara ku wax mu saaga la ku wax mu xas la ku wax mu ne maa fi ëpp xam-xam ku wax mu ne da ngay gisaane waaye nag ci koo xam ne da ngay wax rek li yàlla wax ci weeru jant bi xammaasin masaayin bi namiimin mannaahin lil xayri mu'tadin asiimin xuttulin baada zalika sanimin an kaana saa maalin wa banina isaatuna alayna xala asaatirul awwalin waaye nag sa nasimu ala xurtum man loolu laay tontu ci yooyu waaw léegi koo xam ne naan kenn wutu sukk calendrier nangam te moom mi ngi yor téléphone bi mu yor li ci nekk lépp calendrier la numéro yi ko composé yépp fii ku fi indi am numéro rek calendrier la nga jël at mi julli yépp nga calendrier ko di ci sukkandiku na yenn saa salaam jàngaloon tisbaar takkusaan kenn nekkatu ci ñëpp ci calendrier jullikaay la ñuy sukkandiku fii ba at mii dee ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga bis bu nekk kañ lañu war a julli tisbaar kañ lañu war a julli takkusaan kañ lañu war a julli timis kañ lañu war a julli gee ba mat booy tukki nga date ko sooy takk soxna nga date ko sooy ciital nga date ko sooy ngénte nga date ko sa doom day juddu sax nga jëndum xar jàpp bi su tudd ne bi sàngam la doo wax insha allahu date ko ba pare naan kenn du sukkandiku ci dat yow sa dund gépp nga date ko réew mooy dem da ngay sàkk bis boo fa dem date bis ba bind ko mu nekk sa calendrier nañ doon natte tisbaar takkusaan kenn nattatu ko kenn ku sawaal jot rek nga julli danga koy natt ci heure réew yépp nag laa ak fii ci Sénégal yépp te loolu lépp ci weer wi la aju mawaaqiitu linnaasi qul hiya mawaaqiitu linnaasi kon ñàkk xam rek weer woowu nag nga xam ne ñaar ci biddiw juróom-ñett saa bu ci tolloo ci lay juddu nag diggante bi muy teqali koog jant bi ndax dafa àndoon ak moom sës rik bu teqali koog moom nag ba kay ñu koy séentu loolu ci lañ mën a xam ne ndax weer yi mënees na ko wala mënu koo gis temps bi muy am bu fekkee matul fukki waxtu juróom-ñett ci li gën a wér ci xam-xam waxuma nag ay werante ci li bët mën a gis weer woo gis ko day jafe maanaam fi mu teqal ko jant ba fi ñu koy séentoo ndax teqale koo googu moom ci ngoonu ñaar ko juróom-ñett lay am moom ala kulli xaal mën naa am bala ñoo julli timis mën naa am avant takkusaan mën naa am ci guddi gi fii ba minuit fii ba une heure waaye dañoo ba xasee romb une heure wépp weer woo xam ne judd na lu romb une heure weer woo bët mënu caa tege ca ngoon ngay koy séentu bu ñettee ñaar ko juróom-ñeent weer mën naa judd takkusaan nekk weeru bees 21 heures mën naa judd 22 heures mën naa judd minuit mën naa judd une heure waaye dana bu xasee romb une heure nga xam ne dafa judd 2 heures lépp lu tàmbalee 2 heures guddi ñaar ko juróom-ñeent lépp lu tàmbalee 2 heures jàpp 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures ba keroog ngoonu ñaar ko juróom-ñeent weeru judd ci diggante boobu bët mënu ciy tëj bët mënta ne ndax dafay jege jant bi ba ëpp wépp weer woo xam ne digganteem ak jant bi matul 7 degré jëm kaw bët mënu koo gis loolu mooy li xam-xam saxal leneen lu leen waaye wax day lépp bépp weer woo xam ne biñ koy séentu diggante weer week jant bi matul 7 degré benn bët ci kaw suuf mënta gis weer woowu te loolu luñ mën a xam la wépp weer woo xam ne fi mu juddoo ba fi ñu koy séentoo matul fukki waxtu juróom-ñett bët du ci tege lu dul ci Amérique
Amérique moom mën naa nekk ndax su fay àgg day fekk mu ëppal fukki waxtu juróom-ñett waaye fukki waxtu juróom-ñaar mëtul 7 degré jant bi njëkk koo soolee 35 minutes benn bët ci kaw suuf mënut a gis loolu ndax du am leeraay ndax li ci jant bi nit du mat sax deewu we weeru lépp daan kàpp ñu kukk. loolu ci lañu xamee ndax weer mënees na koo gis wala mënees koo gis mooy fan la teqlu ndax buy dem day dem ba yàgg mu teqlu ko jant bi mu dem ba sës si jant bi bu sësee jant bi nag ci ñaar ko juróom-ñett fan lay teqli koog moom bu xasee teqli koog moom ba fi ñu koy séentu bu fekkente ne matul fukki waxtu juróom-ñett soriwul jant bi 7 degré weer yow bët mënu koo gis su bàyyi koo Sénégal nag di dem Amérique bu fay àgg day fekk mu ëpp fukki waxtu juróom-ñett kon waa Amérique mën nañ koo gis waaye su waa Sénégal du ci mën a sukkandiku. weer wi saa boo xamee ne teel a séentu bu njëkk ñu koy séentu amul benn réew ci àddina buy séentu weer lu ne booy séentu weer waa ngi Sénégal. Sénégal li am ci weer yi benn réew am ko ci àdduna mook Amérique benn réew fekku leen ci ndax réew yëpp bu fa quitté Sénégal lay ñëw buy agsi Sénégal fekk na mu quitté ci réew yëpp bépp réew ci àddina amul bu Sénégal fii secteur yi Sénégal àdduna bi amutul agsi ci weer yi fu dul Sénégal Amérique fi des te buy agsi Sénégal ligne bi muy jël Sénégal buy dem Amérique ligne boobu lay topp nga xam ne Sénégal tout le temps day am agsi ci weer wi ndax bu ne weer wi juddu na mooy teqli ko nag jant bi buy am te tàmbalee New Zealand day fekk ñoom seen jant so duñ ko mën a gis tout le temps duñ ko mën a gis ndax day fekk seen jant so bu yàgg su bàyyi ko New Zealand nag di ñëw jaar ci réew yooyu yëpp jaar Siin jaar Inde et cetera wër ak si ci réew yu arab yi Sultan Oman Paranavi ba agsi wër jaar ba agsi Imaaraat ñëw Arabie Saoudite jaar côté Égypte wër ba jeex réew yi dugg Afrique ba agsi Mali yooyu yëpp buy am nga xam réew yooyu mu tudd bu seen jant di so day fekk weer waa ngi Sénégal waaw ndax ci misaal jant buy fenk fii Sénégal ma nga toll ci digg Inde ak ci Siin buy agsi fii ci midi ci Sénégal jant bi sonna Inde sonna Siin waaw buy so fii Sénégal réew yooyu yëpp ñoo ngi seen minuit weer yi noonu la tëddi même weer yi noonu la tëddi weer yi buy fenk fii ma nga ci digg réew yoo yële ndax suñu diggante ak Siin ak Inde yëpp daanaka presque ay juróom-ñaari waxtu léeg-léeg juróom-ñetti waxtu léeg-léeg mu gën ko wàcc léeg-léeg mu gën ko yëgtu mais du ko romb mais suñu diggante New Zealand fukki waxtoo ñett yi day mat moo tax bu weer wi judd fi gën a sori ci fi mu tàmbalee mooy New Zealand ci àddina buy agsi fii ci Sénégal buy agsi fii ci midi bu tëlee Sénégal fii weer yi di yéeg bañ agsi côté midi 1h 2h 3h ma ngay tàmbalee so ca Imaaratul Arabiya agsi 4h ma ngay so ca Arabie Saoudite te diggante 2h ak 3h ak 4h weer yi Sénégal lay nekk fekk na mu weesu xaajal Sénégal bay jëm ci sowukaay bi di rot Dakar ci la ko réew yooyu jullit yooyu tàmbalee séentu bu ñu agsi 5h ci la ci Égypte ak réew yi wër fii ci lañ tàmbali am agsi ci weer yi buy agsi 6h ci la ay Algérie Maroc ak yooyu am ci agsi bu xasee agsi di so Sénégal nag benn réew amatul agsi ci weer yi Sénégal moo ko dese moo tax Sénégal li am ci weer yi benn réew fekk ko ci léegi bu agsee Sénégal nag buy jël ligne bi bu xasee surux Sénégal Dakar ndax Dakar dafa dugg ci ndox mi Dakar li mu rëppali ci ndox mi benn dëkk fekk ko ci àdduna bi position bi mu nekk mooy position bi gën a sori ci ndox mi ci àddina est-ce que loolu lu tax duñ ci wax rëppelu boobu Dakar rëppelu bu fa weer wi suruxee coupé na ci àdduna bi tout te demagul Amérique kon mi ngi Sénégal kon weer wi mën nañu Sénégal lay tër si bu doon tëri su bàyyi ko Sénégal di dem Amérique nag day jël ligne bi au lieu que mu martalu day yéeg montagne boo jógee Sénégal dem Amérique da ngay yéeg montagne ba pare doo ko sowwu direct da nga koy càmmoñu nële maanaam côté gànnaar daal di yéeg montagne waaw
yéeg montagne buy so Sénégal lay fenk Amérique suñ demee ba côté minuit nag lay tàmbalee sol lenn ci dëkk Amérique yi saa bu ñu demee minuit rek am na ci dëkk Amérique yu weer yi tàmbalee so foofa nga xam kon ligne bi mu jëlee Sénégal bi mu agsee Sénégal bi mu jëlee Sénégal moom lay topp ba dem Amérique moo tax danaa la Amérique ak Sénégal mooy réew yi nga xam ne buñ mënut a gis weer cëb tënk benn réew mënut a gis weer wi ak bët waaw moo tax keroog alxames ñaar ko juróom-ñeent Amérique rek moo ñu mënoon a gis weer wi te du Amérique gépp Amérique ak Somalia Amérique du Nord moo tax ñoom ñoo ko mën a gis ndax bu fay àgg nga xam ne fa la war a jeexal te bu demee Amérique ba jeexal Amérique day retour ak tàmbali fa mu tàmbalee woon waaw nga xam ne kon Sénégal li muy am accès ci weer wi benn réew fekku ko ci ak jant bi loolu mooy li leer leneen lu waaye wax nag waxi boppam fii ci Sénégal nag man li fekk maa ngi fiy dund kenn du la jël weer wi yaa xam noo ko mën a tudde nu la ay turu moom du dara diw nangam laag yooyu amul sens. xam nga lu am sens nga teg ci loxol nit ñi luñ mën a jàpp résultat lañ soxla waaye werante rek teggi kaggu ba mu fees dal ngay werante di dem rek te doo teg dara ci loxoy sénégalais yi koo gis nit ñi tàmbalee daw ndax nit ñi amuñ nit ñi dañoo am fulla ak fayda ci buñ gisee xam-xam topp ko loolu nag bu la naqaree loolu yaa koy yëg ku mën a doon ci réew mi man nekk lu ma fi ay catégorie diine ji laa fi nekkal ak jàngal nit ñi xam-xam bii li fekk maa ngi dund nit du fi lëntal weer wu ñu war a seen danaa wax fi mën a feeñ ak fu mënta feeñe weer yi kañ lay feeñ kañ lay tàmbali am maa nag saxal weer yi ne tey la benn fan tey ñaari fan ci nit ñi loolu commission yee ko yor loolu saa yu nekku ci man nekkuma fi di saxal wu weer loolu ay commission lañ ko dénk li may wax mooy li xam-xam maye ndax nit ñi topp nañ li xam-xamee ak toppuñ ko loolu yàlla santuma ko man wóorlowuma kenn wóorlowuma kenn xam nga li ma xam mooy ni weer wi doxee moom li fekk maa ngi dund nit du ko lëjal te nit nag du toog wax ci argument weer wi ak jant bi lu raw lii ma ci wax moom ndax bu weesoo jàng gi mooy dama topp weer wi 97 ba fii ma toog weer wi réeru mu fi man maa bu dee séntu weer kenn dàqu ma ci waxuma Sénégal adduna bi kenn dàqu ma fii séntu weer ndax 97 ba fii ñu toog ñaari weer laa séntu muy 2013 yu tegaloo te waxuma séntu rek laa wax de teew ban xëy su ko topp naa weer yi du ma yem ci séntu ko bët bu set dama koy topp guddi gu nekk danaa saytu weer yi lu ëpp nangami yoon bëcc gi danaa ko saytu nangami yoon su ma xëyee suba danaa xool weer yi fan lay njëkk a fenk ci àdduna bi bis bi danaa lijjanti loolu yan réew lay jaar kañ lay agsi Sénégal kañ lay génn Sénégal kañ lay àgg Amérique kañ la fay génn loolu bët bu set la ba ma 97 ba fii ma toog seconde weer yi du ma ko réer moo tax kenn du ci lëntal moom ku fi génn naan diw gis na weer week di awaay nit ñi ay audio lu ne nga dugg ci li lëntal ma ñëw leeral weer wi rek nit ñi moom defuñu yàlla jox leen ay xel ba nopp nit seen xel yooyu dafa am loo xam ne àdduna romb nañ ko bu yàgg aada yu njëkk ak njàng yu njëkk yi àdduna du ko dépassé li ñu soxla mooy xam-xam bu nit ñi mën a teg bët man cee dund man koo xam fan la nawet bi tàmbalee xam fan lay yem su waree ngelaw ñu xam ko su wutee ngelaw ñu xam ko bu naree tàng ñu wax ko nit ñi bu naree sedd ñu wax ko nit ñi ràññale nit ñi xeeti poussière yi xeeti ngelaw yi loolu moom li fii ñu ngi dund danañ ko def ku yaakaar ne nag ay waxe ki tudde ki tur mooy tax ñu ba loolu yaa ngi nax sa bopp waaw ndax nit ci boppam nag mën naa tàmbalee gis ci boppam wax ne mënu ko dindi bay jéem a dindi ci leneen lu nit nekk amaa tudd ay tur nag yàgg na fi yonent yàlla Moussa ba ko yàlla yónnee mu indi lu leer luñ ko waxal sihrun day njabar ba njabarkat yi dajalee seen njabar yooyu yépp mu sànni yatam wa mu lekk leen ñu ne innahu la kabirukum allazi halamakum sihra kon nit day njabar ak nit day gisaaneeg yooyu du dara mooy nag alxuraan leeral woon rek waxoon nañ ko Moussa wax ko yonente yépp yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu indee lu leer luñ wax majnuunu daa dof xaala asaatirul awalin lii moom ma njabarkat yi njëkki daan wax gisaanekat yi kon ku baax ku fi ñëw di leeral nit ñi dañ leen tudd ay tur waaye tur yooyu bu mu la jaaxal waaw ndax ña ko daan wax alxuraan da leen tudd woon xamaasin masaa'in bi namimin man naa li xeeri muhtadin asimin jaxase nit ñi ak rambaaje leen ak di leen xulóole ak di leen xasaka yu mel noonu alxuraan lam ci waxoon lu leer la wala tudd nit ki ay dàkkantal wala di ko ngalajoo ko mbëllee ko def nangam yooyu way leen li ko li humasatin lu massa kepp
suñu borom gën na ko leeral ci beneen aaya wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu fusuuqun ba'dal iimaani wa man lam yatub fa ulaaika humu zaalimuun. jël ay dàkkat di ko tuddee nit ñeeg di la wax nga xam saa bu nit waxee loo xamul rek nga ne day gisaa ne day def nangam yàlla nee na loolu ku koy def surtout nga nekkoon ab jullit ba noppi di ko def loolu ak caay-caay la te ku ci nekk ba dee tuuboo ko ab tooñkan nga waaw fusuuqun ba'dal iimaan wa man lam yatub fa ulaaika humu zaalimuun. yàlla na comme jàkkaarloo leen na la saay saa nga tooñkat nga ñaar yëpp def nga ko ndax yàlla moom du wax ci caaxaan. kon bu kenn yaakaar na fii ci réew mën nga lëxasal weer yi te man may dund li feeg maa ngi dund dinaa wax ci weer wi fan lay tàmbalee fan lay yem weer di ñëw fan lay tàmbalee fan lay yem weer yi fan lay tàmbalee fan lay yem mënees na koo gis wala mënees koo gis li feeg maa ngi dund fii ci réew mi dinaa ko wax moom. waaye weer yi duma ci débat kenn duma ci xuloo kenn duma ci tontu wakaale kenn ba ma yónnoon milliards yi wakaal tamit sama yoon nekku ci ndax duma jàng li ma jàng ci xam-xam ba noppi nga ma yónnee ay tappalekat def say fabrication ku ne nga woo ko waxtaan moom ci suuf boo noppee woo waa tamit musoo koo woo dajale say nit kee nga Katamba kee nga Matam kee nga Ziguinchor kee nga Kédougou wax ak ñoom ne leen fexe leen ba buñ ne weer yi feeñu ngeen génn bu mu leen woowee téléphone ngeen ne weer yi feeñ na. gis nga ñun dil yooyu man loolu 2002 lañ weesu dil yooyu boobaa man ëpp na ñaar fukki at lañ xamoon loolu ku fi nekkoon di lëntalu weer ci jamono sëñ Abdou Lahad ba si Abdou Lahad jóge fi sëñ Saliou ñoo ngay lëntalu weer ba mu jóge fi bañ agsi 2007 ñu jàppale ci loolu ba ñëpp nar a wili paane li ngay wër di ko def nga daw génn nga daw bàyyi ba 2023 nga dellusiwaat ñun yooyu amuñ problème am. xam nga lu mu dul nangu du ma nangu kenn jël waa Sénégal di leen tënk ci waa Mali yi nga xam ne dara ñur leen ci diine yàlla ji wala waa Niger rek waa Côte d'Ivoire xeet yooyu loolu fi maa ngi dund fi am comme naqari nag dee moo nga jël say matukaay waaw. Sénégal yi fi maa fi nekk kenn du leen tënk ci waa Mali wala mu leen wax lu wéru ci weer wi xam-xam nag bu xasee dàq gisu weer yi ku mën a wax ne gis nga weer yi la nga wax du dëgg lii rek fi nekk koo mën a doon. nit ñi seenu caay-caay seenu soxla seenu jaxase ak seenu mën a parloo yóbbu na leen ci lu ne ñeme nañ ko bëgg bës ak bëgg ñu naan diw am xam moo tax ñuy topp di wut ay vie ci net bi ñu naan weer yi gis nañ ko loolu du dara wéru ci dafa mënta ne. Sénégal keroog bi ñu séntu weer yu alxames météo ak mboolem ñu yor télescope yi ak séntukaayu weer wi aspect ak ñoom ñëpp dëpp ko ci jawwi Sénégal gi te télescope yooyu buy séntu weer yi day topp li ñu weer yi bokkut ak bët moom da ngay dàkk dong ba xam fan la ne waaye télescope bi dañ koy ligne mu topp weer wi. télescope yooyu yëpp séntu weer yi mënuñu koo gis ci jawwi Sénégal nga bàyyi ba lépp weesu nga naan diw ca Ndar ak diw ca Jumaay Sàngam ak diw ca Matam ak diw ca Kédougou diw ca Sédhiou diw ca loolu mooy lan. bët lu mu mën a gis télescope mën naa gis milliards yoonam te télescope yi dañ ko dëpp fii Sénégal yëpp seetaan ko en direct ñu branché ko am na ñu ko séntu ci corniche yi am ñu ko séntu faneen yor jumtukaay yëpp nga xam ne li ñuy gis ñoom lépp dañ koy sum téeméeri yoon wala nangami téeméeri yoon te topp li ñu weer yi xam biddiw yi mu lënkalool xam ban position la nekk te bi ñu ko defee mënuñu ko gis ndax lan dafa fekk mu jàkkaarloo jant bi mëdd ko nga bàyyi ba loolu weesu nga woot naan dajee say vocal ku ne nga yónnee ko ñàkk fula ak fayda googu magum jëmm day dem jaamu ji yàlla jaamu yàlla ñëpp la war waaye rawat na am mag mu dem ba bi jaaw waaw. ba ci mooy yow nee nga weer yi feeñ na Mali te gis nga àllarba ci ngoon amul benn réew bu génn aw photo ci weer wi ma xamal leen loolu duñ ko photo de télescope bi dañu ko séentoo Arabie Saoudite ci ngoon doon na séentu weer wi télescope yi mu am LCD caméra nga xam ne dafay topp weer wi en direct di ko jeex ci niir yi di satellite yu topp ko caméra électronique yooyu nga xam ne dañ koy branché ci satellite yi te lu mat 2,000 satellite ñi ngi topp weer wi ak suuf si wër ko nekk diggante ak suuf seeg weer wi lu toll ci 800 kilomètres ñu branché ci caméra électronique yi ñu wër adduna bi jeex ko dara génn nga naa waa Mali gis nañ ko ak waa Niger lu tey ñu foto ko ñii naan ñoo gis weer ñëpp ku ne yaa ngi sa téléphone waaye duñ ko génne de dañuy bàyyi ba lépp weesu ñu naan gis nañu weer wi bi ñu demee ba alxames ci ngoon ñuy séentoon war a xam dañoo matal moo doon seen 30 suur boobee alxames ci ngoon mboolem réew yooyu yëpp doon séentu ci àllarba ja kenn gisu weer ak bët
ay machine lañ ko photo alxatmul falaki benn machine technique la boo xam ne mi ngi nekk Dubaay moom moo photo weer te lim photo doonte ci machine la ko photo nga xam image day daw junniy kilomètres day daw 300 000 kilomètres ba àgg ci 384 000 tënk weer bi mu ko photo sa bët sax mënu koo gis bu baax ànd ak ñeenti junniy satellite yoo xam ne ñu ngi ko monté ci jaww ji yow yaa ngi ci suuf si ñoom ñu ngi ci juróomi téeméeri ci jaww ji am joo xam ne ay junniy kilomètres la te bu ñu photo weer dañuy topp ligne bi ba sës weer wi nga xam ne caméra bi dana daw presque ñetti junniy kilomètres ñetti téeméeri junniy kilomètres yu teg te bi mu ko photo alxames ci ngoon bi mu ko génnee sa bët maanaam photo da koo sumba mujj leeraay bi sax koo leer alxames ci ngoon alxatmul falaki bi nekk Dubaay ak caméra bi nga xam ne moom la markasul falak ad-duwali mooy centre international de astronomie bi nga xam ne moo yor wàllu astronomie ci àdduna bi seen machine yëpp bi ñu photo alxames ci ngoon weer wi bu ñu ko photo ba wan la ko sax yow pour nga xàmmee ne weer waa ngi sax yombut yaa ngi ko bëgg ne ci kaw suuf naa gis nga weer wi la Cheikh Mouhidine Samba Diallo daan wax rek gis nga jàng dangay jàng nga jëfe nga pratiquer sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bu baax mi da daa wax ne boo jàngee ba noppi la nga jàng danga koy teg nga dox àdduna saraal la li nga jàng xam-xam day ànd ak gëstu day ànd ak topp ku toll ci kitaabul bu yoo nag téere jàngale njaay yeeg téere jàngale miraas yeeg yooyu noonu nga bëgg am accès ci weer wi du sotti déedéet fii àdduna toll koy jumtukaay yi weer yi du réer jumtukaay yi seconde li feeg dimul ba sës jant boo xasee sës jant moom mën nañu xam ne fii la ni waaye dara du génn ndax leeraay jant bi ci boppam moo koy mëdd waaw Mali ci li ma xam man 91 ba fii ma toog 35 années Mali mosuñoo wér 30 nga bëgg ñu su ko am Mali nga xam ne ñoom te li indi loolu mooy seen population ba dañuy jiite ñëpp Mali bu ñu nee ñaar ko juróom-ñeent ci lañ xëy rey seeni nag ñoom ñëpp weer yi feeñaay feeñu suba dañuy wari boo fa nekkee imaam da ngay xam loolu boo fi ne di am problème sax boo def éducation nit ñi bu xëy dañuy wari ndax mun ñoo rey nag ñaari yoon te Mali googu ñu ne fa la weer ñoom gisoon nañu weer yi ba moom mu war ci ak ñeneen weer wi suuxu na fa sona fa ñaar fukki minute jant bi door a so Niger weer wi sona fa ñaar fukki minute ak ñaar jant bi door a so Afghanistan weer wi sona fa 34 minutes jant bi door a so waa loo xam ne yow weer wi dugg na maanaam génn sa gox waa Mali bi ñu naan weer feeñ Mali weer wi génn na Mali ñaar fukki minutes jant bi door a génn Mali Niger weer wi génn na Niger lu mat ñaar fukki minutes jant bi ak ñaar jant bi door a génn Niger Afghanistan weer wi génn na fa suux na fa génn gox ba lu ëpp 34 minutes jant bi door a so ñu bëgg tax na gis nañu weer wi moo tax nit ñi mënut a ñàkk ñu yar leen delloo leen fañ war a toog caay-caay bu leen bàyyee day yàq géew bi te duñ ko nangu man nag Sénégal gii laay wax li fii daal ma li fii maa ngi fii ne bay boo seen xel dal weer yi du ma ko bàyyee kenn muy palam-palamee julliti yàlla yi di leen wax lu wérul weer wu dee wu nekk ak wuyu juddu wu nekk ak séentu bu nekk danaa leen wax weeri position yi ne te maa ngi wax nag commission yi ne ci réew mi ñu bàyyi ci xel nit ñi fii Sénégal fii warloo ñu fa ay nit ba tàyyi ca ña warloo nit ñi du ay jullit Cheikh Abdoul Aziz Al Ibn waxoon na ko fi lu am solo dañ lay woon ne diw a gis weer yi diw nee na ma woo koo woo ko mu naan diw nee na nga woo ko mu naan diw nee na bu leen ñu fontoo vidéo yaa ngi fi ci lañ jël édition bu mat sëkk ci loolu waaw dañ naa ne diw nee te même diw moom boo ko jotee mu ne diw nee na loolu Cheikh Abdoul Aziz waxoon ay déclaration yoo xam ne ca waññi koor la woon gars yi dajale yooyu yëpp indiwaale ko ci koor gi yaakaar ni dañoo xàmmeewut xam te xàmmee bi ñu koor fii Sénégal ñi woor àllarba fii Sénégal ne dañoo gis weer fii ne ko tey Louga noonu moo ko leer sax waaye ma leeral ko ñaar ñi ñu wax ne ñoo gis weer wi ña jullee ndoog ñoom man sa message yi mi ngi sama messenger ñoom woone ma weer wi fan la toll ndax ma ne su ko mais weer wi mënuñ su koo gis ñu ne ñoom dañ ci amul jaaxle ndax ñaar ñi ne ñoo gis weer wi ñoom ñoo julleendoo ci jàkk ji ba noppi ba ñëpp ñi bis yéen kër ñu doon wax ne gis nañu weer wi te fii Sénégal bi ñuy sëlmal timis talaata ca ngoon war a séntu weer ñu doon njëkk séntu weer wi talaata ca ngoon fekk na bi ñuy sëlmal timis Sénégal fekk na weer wi génn Sénégal waaw
te ñoo gis weer yi ba leen laajee yan waxtu lañ gis weer wi waxtu ñu wax ak waxtu weer yi génn Sénégal mat na 20 fukki minutes yii ne dañ ko leeral léegi ne nit ñi ñoom ñooy xool ba xam dañuy topp xam-xam wala dañuy topp la neen waaye weer daal na ci seen xel dal li feeg maa ngi dund di noyyi kenn du lëntal weer yu fii ma di fi ne ndax weer moom yàllaa ma ko jagleel te danaa ci wax nag li feeg maa ngi dund kenn du lëntal weer wi ndax lan murid yi am luñ jàpp Tiwaawan dëkku Cheikh Alhaji Malick Sy am luñ jàpp Kaolack waa ko Cheikh Abdoulaye Niass am luñ jàpp waa Laayeen waa Ñaseen ñëpp am luñ jàpp ñooñu dañ li feeg ñu ngi dund danañ liggéey ci loolu nit ñi suñu yoon nekku ci te nag fu weer njëkk a feeñ ma wooree loolu du diine moom ku leen ko xam ne leen indil argument yi du diine képp ku taxaw naan fu weer yu njëkk a feeñ dañoo war a woor wa feer yu njëkk a feeñ ñàkk xam-xam la du xam-xamu diine du xam-xamu àdduna wuut ak weer ma nga tàmbalee ci Seydina Omar radiyallahu anhu bu fii ñu toog mosu fee jug boo demee Irak gii biir Irak ci biir ña fa nekk dañoo wuute ci weer ba kii waaye yokku ci dara ku ne da nga gëm la nga gëm wuute gi am Sénégal Irak la raw ci biir yenn mbooloo marjaxo si ya fa nekk ñii leen mais ban problème la kon lu ci indi coow lu bari li mooy lii laay def danaa tënk nit ñi ñuy def ko farfoos di yàq kër dugg ci biir kër diine yi di jaxasee ko yàq di jëlee ay alal biir Mali dugal ci réew mi nekkal fi association loolu nga wax ko yaakaar na boo àndee ki procureur mën naa tax nga raw boo rawee fii ci nit ñi tam doo raw ci yàlla te bàmmee la ngi ñëw te dee ngi ñëw nit lu muy wax nag na fekk mu mën ko assumé ci kanam borom bi tabaaraka wa taala lépp lu muy wax na ko wax ngir xam-xam ngir yàlla ngir yonente bi ngir lislaam ji waaye propagande yi day jeex de nekkal fi association yi day jeex de te loo ci lekk muy riba am na ñoo xam ne nag seenu lëndëm ak seenu ñàkk leer ak seenu yóbbu ne sax ñàkk ragal gu toll ni tax na ñu far boo leen xoolee doo xam ne ñu nuru waaw déborder rek lii rek la weer yi moom dama ci werante kenn li fii képp koo xam ne toppoo weer yi fanweeri at guddeeg bëccëg subaa ngoon ngoor ak nawet du ma débat ak yow ci weer wi waaw mukk képp koo xam ne jàngoo weer wi téere yi koy jàngale topp ko fanweeri at du ma débat ak yow ci weer wi moom ak koo mën a doon audio yoo ci def du ma ci tontu noonu laa koy baax waaye daal danaa leeral nit ñi fan la weer wi taan fan weer wi yam léegi nag ma ñëw ci rëyaayu weer su tekkiwul ne weer wi tey la benn fan déet weer wi temps la du pour rëyaay qul hiya mawaaqiitu li naasi fa la ñu xamee weer wi buy door a feeñ maanaam temps bi mu fi am door a suux ci la ñu xamee ndax weer benn fan wala weeru ñaar fan waaye du rëyaay bi moom mi ngi aju rek ci li jant bi nit ci moom waaw mi ngi aju ci li jant bi nit ci moom ndax bu ko jant bi niitee ndax ba mu ko njëkkee niit lim niit bët mu aggut ci mën koo gis su xëy suba di ko niitaat nit boobu dafaaw day leer bët bu set ni mu soree weer ndax buy door tàmbali day sore jant bi tuuti jant bi niit loolu nga seen muy leer noonu di mel ni ak karaw mooy li jant bi niit ci weer wi la nga gisu nag mooy lam niitugut ba mënoo koo gis buñ xëy suba loolu day yokk buñ xëy suba loolu day yokkaat di ko def ba am fukki fan ak benn fukki fan ak ñaar guddi fukk ak ñett nag mu tàmbali weer wi di am li ñuy tudde badru mooy leeraay bi yiy gën a rëy jëmm ji gën a rëy guddi fukk ak ñeent mu mat sëkk badru wala bisu fukk ak juróom bu xasee mat sëkk badru nag nga xam ne sori na weer wi fukki fan ak nangam wër gi mu doon wër suuf si boo xaajee suuf si ci digg bi tipp xaaj wër na benn xaaj bi ndax weer wi waxtu wu nekk dafay daw 3700 kilomètres 3700 kilomètres la weer wi daw par heure su amee fukki fan ak ñeent xaajal na suuf si bu ko xasee xaajal ba dugg beneen xaaj bi day tàmbaliwaat di jegewaat jant bi di ko jegewaat weer yi leer gi di wàññiku réyaay bi di wàññiku ba mu ne rikk ci jant bi jegewaat boobu saa bu xasee ëpp 7 degré jeex na bët mënatu ci dara loolu moo tax fajaru ñaar fukki juróom-ñett kon réyaayu weer mi ngi aju ci li jant bi nii ci ma waaye aju ci temps bi dañ ne la weer saa boo xamee ne jant bi njëkk na koo sowee lu tàmbali ci 35 minutes jëm 45 jëm 65 ba 75 minutes
loolu lañ tudde weeru 29 jours. bu fekkente ne wees na 75 minutes nag jëm 80 ba 90 ba 92 minutes matul 100 mooy weeru 30 jours. weeru 30 jours danaan weeri faaw mu am lu weesu 75 minutes jëm 90 ba 100 loolu mooy weeru 30 jours. weer wi démb lu mu am ginnaaw soow jant bu dee fii ci Touba 92 minutes bu dee Dakar weesu 100 minutes ginnaaw soow jant bi lii rek la di loolu mooy weeru 30 jours. loolu la ñuy xamee weeru benn fan ak ñaari fan mais du ci rëyaay ak yu mel noonu déedéet ndax kon bu xiinee nga am problème bu doon ci rëyaay gi la kon kenn du ko xam ndax kon bu xiinee nag wala mu ngi la baam poussière nag noo nga xamee ne weeru benn fan ak ñaari fan la temps la ñuy jàng ñun dañu umpale temps te ñu koy foto ñëpp lu tax di bëgg dem foto wu yoon weer duñ ko foto de foto weer di wane du tegtal ne weer boo ñemee ne yow saw weer feeñ na vidéo ko ñëpp gis ci bi nga koy séentu mais dañuy bàyyi ba lépp weesu Sénégal am dañuy bàyyi ba ju liggéey ba lépp weesu ba ñu def déclaration yeneen gars yi jaara ci di jëm def ay propagande waaye loolu moom commission yi yeewu nañ ci léegi alhamdulilah mbooleem al ñitti tasu fi ne ci réew mi yëpp yeewu nañ ci léegi fii Sénégal kenn ëpp leen xam-xam ci àdduna bi ñëwal Tuubaa gii xam-xam yi fi ne kenn mënu ko nat baa mu du ko meetare demal Tiwaawan dëkk Seydi El Hadji Malick Sy nafax na law bi xoloo mihi na fa ne ci ay borom xam-xam kenn ëpp leen xam-xam ci àddina demal Kawlax dëkk Baay Ñas la fa nekk ci xam-xam ak lam fa tàggat ci boromi xam-xam kenn ku leen ëpp xam-xam ci àdduna bi nekku fi demal Laayeen demal faneen dañ ko fi bàyyi dem waa Mali wala ñu dem ko diwaan wala Niger xanaa loolu mooy ñàkk bopp ko xeeb sa bopp bay dem ci Mali ak Niger loolu du diini mais fu weeru njëkk feeñ la ñu war a wari loolu moom du diini kenn du leen indil ay alxuraan wala xadis buy tegtaloo loolu déedéet wuute weer ci jamono Seydina Omar la tàmbalee te musta yàq diini ji Seydina Omar Madina la nekk ñu ne ko weeri feeñ ne Yaman mu ne bokkuñ benn gox kooku moo njëkk indi calcul ndax ñoom jàng na alxuraan Seydina Omar daa wax ne ginnaaw moom bi mu nekkee xalifa dana yonent dafay nekkoon yàlla yónni ko Jibril di wàcc ci moom alxuraan di wàcc ci moom képp kuy fenn wala kuy lañ bët Jibril wàcc wax ko yonent bi alxuraan ñëw leeral ko léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi Jibril ñëwatu pour indi mission pour bu matale alxuraan wàcc na ba jeex lu fa waaye wax dañ koy natt ci alxuraan jooju ak wax yenente boobu bu wéree ñu jàpp su wéru ñu delloo la ko Omar moom yi dañ ne ko weeri feeñ na ci Yaman mu ne leen bokkuñ benn gox wax na dëgg ginnaaw Yemen ak Madina ñu bokkul benn gox rawat na Mali ak Sénégal rawat na Arabie Saoudite Sénégal ci jamonoy Seydina Abdullah ibn Abbas mu yónni Umul Fadl yónni benn waayam bu ñuy wax Kuréy bu ca Saam ca Muhaawiya alxames ca ngoon ñoom ñu séentu weer na gis nañ ko xëy suba ajjuma waa Madina waa Abdullah ibn Abbas ñoom fi mu nekk ñoom séentu nañu weer wi gisuñu ajjuma gisuñu ko alxames ajjuma ca ngoon nañ ko xëy suba samedi Kuréy bu jógee foofu ñibbisi fekk si Abdullah ibn Abbas ne ko ñun na gisoon nañu weer alxames ca ngoon ajjuma lañ Abdullah ibn Abbas ñun ajjuma lañ ko gis gaaw lañ mu ko léegi nooy def nag mu ko ci naka mu xanaa gisul Muhaawiya doyu la ak waa Saam mooy Syrie léegi fi ñu tuddee Damas mooy capitalu Syrie moo ko déedéet ñun la ñu yonent bi jàngaloon mooy lii ma def nii gis ak bët woor gis ak bët wori waaye du musu gis-gisu kenn Abdullah ibn Abbas xibru umma haasil umma yenn saa sam teg na loo xam ci boppam neen kii mu ëpp xam-xam ci sama xeet wi waaw Omar Sall mu ñeme yàlla mi nag moom nee na Abdullah ibn Abbas xamutoon géographie géographie subhanallah naar yi nga xam ne seen gox yooyu niñ ko xamewoon ak niñ ko miine woon ak liñ ko dox ci ay gëléem dox ko ci ay yëkku ci ay fas dox ko ci tànk mu ne xamutoon géographie ngay seet loolu ëpp xam-xam ci xeet wi te ëpp xam-xam ci lépp la de moo ko du ma sukkandiku ci diw ne gis na weer moo tax damay sukkandiku ci ñoom diw ñoo ne gis nañu weer ci dëkk sàngam fu mu gis nañu war loolu moom du diine moom ku leen ko mën a wax du diine tappale maan yi rek ndax bu nekkee da ngaa nekk Sénégal am ñoo lañ ko lool male ay association ñu ne yaa nekkal diine ji l'islam fii ci Sénégal yaa fi nekkal l'islam ji ci ñuy tabaxi jàkkaa ki nangam nangam nit ñi xam na am na jàkk ñu tabax fii yoo xam ne tabax nañ ko ba mu yegg defoo ca dërëm te wax nañ téye nga ko waaw léegi la ak yeneen yi ci des yooyu moom ay muur la yeneen taxumaa jub ci jamono yi Ali ibn Abi Talib
nee nañ ko weer yi feeñ na fekk dañoo woor ba am ñaar ko juróom-ñeent am ñu ne gis nañu weer wi Ali moom gëmul lool ne loolu doyu ko ñu xëy suba continuer di woor koo fa bisu 30 ca Texas ñu seen weer wi seen boo xam ne ci la xamee ne kon démb feeñoon na mu ne nañu wari nga xam ñoom Texas nañu wari ñu wax ko mu ne ñee dañ maa doyutoon wax na dëgg taalima bi tamit saa sallam dafa ne an naa madinatul xilmi wa xali baabuha maay njëndil xam-xam Ali mooy bunt bi bi ñu laajee Seydina Ali noo def ak sa doom ba Abdullah ibn Abbas noo def ak sa doom Seydina Ali mu ne mi ngi mel ni ak toq laa ci géej imam Ali yi te ñoom ñëpp wuuteeg weer fii leen fekk benn jamono rek la wuuteeg weer amut mooy ci jamono yéen saa sallam ak jamono Seydina Abubakar Siddiq waaye jamono Seydina Omar ba fii ñu toog wuuteeg weer mi ngi am di am ci fépp nag du problème de waaye bu ci ay association duggee nag ay mbootaay bëgg a tabax jàkk bu am ñaari solo la ñaari couleur bëgg na maa jiite ñoom diw ci la problème yi tàmbali loolu ñàkk dégg diine la amul ci benn xadis ci yonent bu muy jàngale wala ay alxuraan buy jàngale ne fu ngeen gis weer na ngeen war baa ngeen wari loolu ku koy xam ku koy wax xamoo dara xamoo géographie xamoo astronomique xamoo xadis xamoo alxuraan xamoo dara jàngi téere nag ba mën a liir di fidee ko wax rek ku wax nga tontu ko ndax ku dem bay dal ci xalifa seen roo yi moom kenn deseetu la kuy dem ba dal sa moroom yi xam-xam yi kenn deseetu la ku dem bay fiir xës si di koy yàq ñu di la gàngante ngay mer dara xam nga ko mboolem na kuy bind ci astronomie fii ci àdduna bind yëpp boo ko dajalee yu ci bari bu ci amul jumte tamit am na tuuti defaraat ba mu des ne sëñ Mbàkke Buso bindoon sëñ Mbàkke Buso ba fi ñu toog amul ci lim bind liñ ci jot a gis loo xamee ne tubaab bi mën nañ cee dindi virgule natt yi mu joxe woon yépp nag te noonu xam-xam bi amee biir tubaab boo demee Faas Touré ma nga ko dañu am ci xam-xam boobu nga dem Tiwaawan noonu nga dem ci dëkk yi Sénégal yi yépp ak te dañu am ko boroom xam-xam yi am moo amul faneen ñu bëgg fee bàyyi di topp ñu ay male yu kenn xamul male ñoom dañoo ne ci dara wala ay Niger wala ay Côte d'Ivoire xanaa ko xamul réew yi dañ koo xam ña fa nekk laaj leen ko dem leen Mali ngeen gëstu Mali dem leen Niger ngeen gëstu ko bu leen nangu kenn toog fi leen jox lu ñu xamul dem leen Côte d'Ivoire ña fa nekk ngeen laaj leen am na ci dëkk yu fa nekk xam dëkk yu chaque jour ñoom fa la ñuy génnee seenu weer ñoom nga xam sax léeg-léeg chrétien dañ leen laaj leen xanaa yéen dëkk bi moom weer yi fi la dëkk surtout Côte d'Ivoire waaw waaye doxinu weer yi moom kenn du ko lëntal te ma defi ne lu ci war ci leeral danañ ko wax danañ ko def waaw fii ba junniy at mën nañ ko defaral calendrier bu wér kéng ndax weer yëpp xam nañu weer yu mën a gis ak bët ak weer yu mënut a gis ak bët bët nag amut leer gisukaay la am la muy gis ca leeraay ga la aju la muy gis nam leer rek loolu lay gis moo tax fekkente jant bi niitul weer wi nit buñ ko mën a gisee bët du mën a gis weer wi bët amul couleur lam gis nam mel dong la mën a gis bu weexee mu gis lu weex bu ñuulee mu gis lu ñuul bu weertee mu gis lu weer nangam ak tamit distance bi mu mën a gis longueur dafa am fu mu yam lii rek la waaw moo tax yéen ñi ci yëngu ñëpp ak association maanaam commission yi ne ci réew mi bu mag bi nekk Dakar ak yi nekk Touba ak nekk faneen ak feneen Tiwaawan fu mu mën a doon bu leen kenn diide ba mu leen di xoqutal ku leen yónnee ay audio effacé leen ko ku leen woo di wax ci mbirum weer ay man ak nangam supprimer leen numéro ngeen boolge ko dañuy yàq nit ñi yàq réew mi bu leen ko nangu dëgg jël leen seen édition ku leen ci fekk baa ku leen ci fekkut baax na jël leen li xam-xam jàngal ci weer ngeen appliqué ko kum neexe kum naqare kuy mere ku merut ngeen xam ne loolu affaire am la waaye ku dajal ay audio di leen ko yónnee supprimer leen lépp commission bi nekk Dakar dajale 45 département 400 nangam et partenaire ci réew mi gisuñu tous gisuñu weer nga pare dajale say audio ku ne nga yónnee ko effacé leen audio yi te bloqué numéro yi mu jeex ba xam lu muy yariñ ñun tey jii samedi lañ julli alhamdulilahi rabbil alamin njuumte yi ngeen def ci weer wi nag ni mu leen ko waroon ci weeru koor yi dana leen ko wan ci weeru koor yi bii te lépp danaa leen ko toppal benn par benn ndax man duma ba weer wi fépp fu weer wi nekk danaa ko génne wal leen ko njuumte yi ngeen def yëpp danaa ko génne par benn ba Sénégal teg ci seen bët te yéen mënu ngeen man loolu waaw lii rek la waaw way xoromu yi nag ak way comédien yi nga xam ne dañuy photo weer wi bi doon naan weer wi daa rëy ndax weer wi ñàkk xam-xam metti weer wi benn fanam ñaari fanam ci temps bi mu fiy sax ci la aju te loolu borom xam-xam yi jàngale nañu ko lu ëpp junniy at ak téeméer
ba fii ñu toll tey te noonu ñu ko jàngale noonu la ko science dëggalaate fii ñu toll tey 2026 foo mën a dem. salaay salaam bam naan suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in xumma googu ku ko gàttal ci aw xiinaku poussière yaa xamul dara su ngeen ko séenoo gis ko tàmbali leen ba nga gisul matal leen bu fekkee daa muur li ëpp ci liy muur weer yi ba dañu ko mën a gis jant bi la sa raar la ko aw xiin wala poussière di muur jant bi leeraay gi bu ko weeru jegee leeraay jant bi mooy muur weer wi moo tax saa bu ko jant bi muuree nag léegi jant bi muur ko ba noppi nag nga bëgg ñu rey ci coow naa gis naa weer wi daa mën a ne wala asamaan si xiin ba ñuul kukk te fii asamaan si xiin ba ñuul kukk am ñu saxal weer wi naan gis nañ ko ndar ak gis nañ ko feneen a feneen borom seen sant baa ko gis ak borom wéef baa ko gis te bis booba ndar dafa ñuul kukk nit ñemee yàlla gu toll ni ne sama kër laa jullee dem sama wéef gis weer wi te booba mi ngi ñuul kukk te jamono bi naa gis na weer moom bi mu julli tamit avant muy sëlmal weeru génn Sénégal boole ci ndar ñuul kukk waaye léegi bu ñu ko tugg ci xam-xam lu ñuy def dañuy bàyyi noonu nit ñi rek ñu def leen neex fa in xumam mooy saa boo xamee am na lu muur weer wi la koy muur rek mën naa nekk aw niir mën naa nekk aw xiin mën naa nekk poussière waaye lu ëpp ci liy muur weer wi mooy jant bi mooy su ko jegee lu matul 6 degré lu matul 7 degré leeraayu jant bi da koy muur cercle jant bi day muur weer wi ba doo ko mën a gis xonqaayu jant bi képp li muy muur weer wi kenn xamu nu mu toll loolu boo demee bu ñuy jàngale ci wàllu téere yi ci attey weer wi al ahil la da ngay gis ne dañ naa la même réew yi féeti penku sax léeg-léeg duñ mën a gis weer waaye réew yi féeti sew dañ ko mën a gis ndax lan xonqaayu jant bi jant buy soo ci réewu penku yi xonqaay boobu muy bàyyi mooy tax ñu waa penku duñ mën a gis weer wi bu agsee sow na day fekk ne xonqaay boobu bàyyi na weer wi xonqaay boobu day muur weer wi mooy fa in xumma fee mu ne fa in kaana doonuhu xayaa batan ba tey mu leeral fekkee ay nit da ko muur waaye lu mu ci teg bu leen neexee mooy faqdiroo lahu xadis boobu ñëw na ci su fekkee daa am lu ko muur na ngeen nattale mooy lan falakiyan xisaabiyan te date nag dat moom yàlla ko jàngale weer yàlla moo date weer wi date jant bi date seen dund gi yéen ñëpp ku fii ñëw dat ngay ñëw fii boo fi bàyyi ko dat nga fi bàyyi ko xanaa tubaab yi sax léegi àgg nañ ci nit day tawan ñu mën a xam kañ lay faatu te loolu saaxi daw ñëpp gis nañ ko di dañuy mën a xam ne fii léegi yëngu suuf am fi te nañ ko waxee lay amee muy lu wér date guñ ko benn yoon mu rate nag bis sàngam lañuy jàpp weer wi bis sàngam lañuy jàpp jant bi heure sàngam seconde sàngam dara du ci rate ndax lan dañ koy topp dégg naa sa benn waay boo wax naan masamaa nekk tuwaa ñu ne jàpp weer yi falaa fanaan ba fa yàtte gisuma weer wi ñàkk xama ngoog weer yi mën nañ koo jàpp te date bi ñu koy jàpp fekk na ak fekk na Sénégal weer yi su fekk gu fi loolu mi wax maa ngi koy fàttaliku de loolu bañ ne dañuy jàpp weer yi date bi mu ne moom weer yi bi ñu ko jàpp bi ñu koy ba fekk na muy door a fenk Sénégal ndax bu ñu nee jàpp weer yi day am réew yoo xam ne moom jàpp ko duñ ko gis ndax day fekk benn weer yi fenk gu fa wala day fekk wala boog day fekk bu ñu koy bàyyi muy door a fenk sam réew loolu nag ku ko mënta ràññee la ba tax naan Tuubaa rek falaa fanaan maa ngi weer yi ba fajar gisuma ñu jàpp ko ñàkk xama ngoog guddi Tuubaa googee bis booba ñoo dañuy jàpp weer yi ca ngoon loolu réew yi naa ñoo ko doon gis mais bi mu ak Sénégal di fenk ginnaaw timis bi ñu julee timis ba am tuuti mu fekk na weer yi bàyyi nañ ko léegi boo fanaan ba fajar doo ko gis ñàkk xam nga mooy di wax ci loo xamut nit da ngay jàng loo xamul nga ne xamu ko maanu waaye ñàkk a maanu maar day taali waaw waaye fa in xuma loo waaye faq diroo googu yo saa sa faq diroo loo bu ngeen ko séentoo gis la mu faq diroo mooy nañ sukkandiku ci xam-xam ba xam weer yi mën naa feeñ wala mënta feeñ tout le temps yàlla njëkk ñoo jàngal xisaabu weer yi wal xamaru xadarnaahu manaasil xatta xaada fee mu ne wal xamaru xadaru manaasila li taxlamu xadada sinina maa leen bindal weer yi teg ko ci ay biddiw ngir ngeen mën a xam weer yi fan lay daan fan lay yem gis ko xam ne moom am njàngam ma nga yem ca kitaabul bu yox kitaabul miiraas kitaabul nangam kitaabul naxwu sharfu bayaan et cetera rek bëgg àtte loo xam ne lii te lii xam-xamu boppam yàlla tudd ci alxuraan ay aay yu dul jeex di jàngale fëlëg nga doo jàng fëlëg ñàkk xam tamit mu yeesuwul nga jël xam-xamu fëlëg di ko boole xam-xamu tanjiim xin mu tanjiim mooy lii rasaakat yi di jëfandikoo ak njabarkat yi ñëpp mooy di natta seeni fi bopp ci biddiw yeeg nàngam déedéet loolu bokkut ak xilmul fëlëg ni biddiw yi di doxe ni jant bi di doxe ni weer yi di doxe seeni fenkukaay ak seenu soowukaay seenu leeraay ak seenu ray ak seenu duggaan loolu mooy xilmul fëlëg man cee xam fan la nawet bi tàmbalee fan la nawet bi yem comme fii Sénégal bu ñu neexoon ñu xam fan la nawet bi dafa la yem ba ci bis yi mën a taw ñu koy topp xam nañ loolu
ndax nat ko parce que nat yi doo fi nekk lu ne mën nañ ko nat xam nañ xiin mu mën a taw ak xiin mu mënta taw ndéem tubaab yi àgg ci mën a dajal ay xiin muy taw war a taw ci dëkk sàngam yóbbu ko ci réew sàngam loolu sa xam-xam yegg na ci léegi ñu wees ko daanaka yaa ma nekk fa nga nekkoon bu démb rek fan la tege weer wi daal na ci seen xel dal fii ma nekk te nag bàyyi naa ñu koy topp nag ñoo xam ne yàlla moom lu mu bind du ci bind benn ñeneen ñu baree ngi fi su ma ko danañ wax su ma dundee ba jóge fi tamit yàlla sàkkaa ñeneen ñu ne fi di wax ci loolu te maa ngi ci yar ay nit da ngeen préparé loolu maa ngi ci yar ay nit di leen ko jàngal ci suuf ñu da ko xam te ñoom mën nañoo dem ba gën ma koo xam di ko wax kenn du fu la jël Sénégal fii ci wàllu weer wi te man li feeg maa ngi dund fii moo fi di am téeméeri at ak moo fi amut yëpp danaa jàngale weer wi danaa leeral weer wi fan lay tàmbalee fan lay yem duma ko bàyyee kenn mu di ko yàq wala mu koy la jël te danañ ànd commission yi danañ ci def liggéey bu jaar yoon ànd ko niñ dénk ci réew mi fii ñu yor commission yi yëpp lu ci war dana leen ko leeral bu ci kenn am looy tiit li fee ñu ngi dund alhamdulilah yàlla mi ñu may wér may ñu xam-xam may ñu kàttan bañ man di ko def ndax yàlla may nañu ko moom li ci des lépp ñu ngi ñaan mu may ñu ko waaw te yooyu yëpp tam ñun dañ koy def rek waaye man am ma ci man nekkuma fi ngir nit ñi man wutuma bës wutuma ku ma bëgg wutuma ku ma bañ xam nga lan lay wut ci àdduna man jaamu yàlla yi sax yàlla ko santaane ma ko def rek waaye wutuma ci dara julli ak woor ak añ Makka ak dem as yooyu daa ko def ngir ne yàllaa ma ko sant waaye wutuma ci dara de jaamu bi yàlla bind ma sant ma sañ a def ñaanuma ci dara wutuma ci dara man jaamu ma yàlla ngir bëgg dem àjjana baa ma di ko jaam ngir ragal sawara déedéet dama koy def ngir ne yàllaa ma bind moom ma indi ma fi tàggul kenn su ma fi jël du tàggu kenn xam nga lan lay wut fii ci àdduna loo xam ne ñor na ma guddee bi ci maante mooy lan lay def ba bëgg ma bëgg Sëñ Tuubaa di dolli ko nan lay def ba gën koo bëgg moom lay wut moom lay wër moom laa am laneen lu ma doon ci àdduna damaa dox dajeeg moom rek waaye yi nit ñi bu ñu sa mën a wutuma ndax yàlla dimbali na su ma ko doon wut tey lu ci nekk loolu laa ciy yor ndax xam-xam bi ko may àgg naa ci waaye man jëfandikoo ma xam-xam ngir am àdduna déedéet loolu bu ma ko jorloon maar day taali kon fu nit di am alal ci àdduna ma weesu naa ko ndax xam-xam yi koy maye yëpp alhamdulilah waaye dama ko soxlawul Sëñ Tuubaa mi daal laa soxla ak njaboot gi mbàyyi fii ci réew mi ak bëgg gi mbëggoon nit ñi jariñu may ñëw ba lijjant loolu lu may bokk ci ba ñu koy jàllale waaye man nekkuma fi ngir bëgg ay bësët bëgg ay nangam wala def nangam ngeen ragal nangam man yàlla gërëm naa ko bu yàgg ba ma bindee ma xàmmee yow xam Sëñ Tuubaa mu jàngal ma yàlla ba ma ragal yàlla mooy ragal yàlla mooy di def ngir moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom waxtu wu nekk mu def ci man mais mën a jariñ nit ñi boobu laa gërëm yàlla li ci des lépp nag nu mel baax na ak man waaw fu ko yàlla yamale rek gërëm naa yàlla booba man yii nekkuma ci yàlla du ma bind moom ba noppi may am lu may tiit mbaa lu ma du jaakaar ci moom sama yaakaar ci yàlla dara mënu koo yàkki sama gëm ko dara mënu koo yàkki lu ma sant danaa ko def ngir ne moom bind ma waaye adduna bi lenn laa fi am lu may sàkku di ko wër di ko wut mu amal mi intérêt trop ma di ko xencu dem naa sax ba nit ku ma gis di def ci yow dara dama ko def ngir Sëñ Tuubaa mii ndax lan jéem koo delloo njukkal mënuma ko waaye danaa ko jéem amu ci leneen soxna lu fi nit di lijjanti man koo am nag soo ci mën a am benn mën a ci am fukk waaye dama ko wutu ndax xam-xam koy maye su ma neex ma tàmbalee jaay xam-xam bu wér nag li fi maa fi danaa doxal xam-xamu xilmul fëlëg di jàngale weer rek la ci aju di jàngale wàllu gàncax yii li tax yàlla indi ko fi nan lañ ci mën a jariñoo ba mën a wér mën a dund gàncax gi te nag tàmbalee gu ma nag lii def du ci dara danaa jàngale garab yi yàlla def ci kaw suuf si yëpp nan lañ ko mën a jariñoo nan lañ ci mën a fajoo nan lañ mën a wére ci nu mu gën a yombe ci nit ñi bu ma neexoon ma dem jaay ko usines yi fi liggéey ci àdduna yëpp di liggéey ay produits mu leen wax jaay leen ay produits ay milliards maa ko defut ndax ñoruma loolu intéresse xam nga maa intéresse nan laay def ba nit ñi wér nan laay def ba nit ñi mën a jariñoo nan laay def ba nit ñi tiital gi ñu leen tiital mu dañ nan laay def ba nit ñi seen yaakaar gën a dëggu ci seen jëmmi bopp yi ak seen borom nan laay fexe ba nit ñi jariñu ci xam-xam bii yàlla sàkk indi ko ci àdduna ba man caa dabee yërmaane yàllaay faj de mooy wéral man damay jàngale rek weer yi du ma jox mukk saa waxi bopp lu ma leen ci wax xam-xam bu tege la ci ay kàggu ay téere la nag
ak loo xam maa ko gis sama bopp. weer yi moom la nga xam ne moom lañ jàpp ndax yu bëri ci weer yi sax du ma ko wax ndax lan soo ko waxee nit ñi jàpp nañ baatin la man weer la ma ca gis sa bopp ba mu leer ma du génn saa gimiñ ndax boo ko waxee nit ñi ne jàpp na baatin la wala ñu tegoo fa wala ñuy tàmbalee laa jàmm te man yooyu ñor ma li ma ci wax daal mooy nan lañ ci mën a jariñoo ci feeñ ak buy feeñ buñ ko séentoo xeet yu mel noonu nan lañ ci kawteef yi ci yàlla def li gën a tuuti ci weer yi mooy séentu weer relation bi mu am ci nit ñi ak suuf yi buñ ko waxoon fii nit ñi daal seen gimiñ mboolem océan yi ngay seen ci àdduna weer moo yor réglage bi mbooleem ndox yi daw yëpp weer yi moo yor réglage bi ba ci deret ji daw ci nit sax weer yoo yor réglage bi ndax jaasimatul xamar moo réglé vague géej yi ngay seen océan Atlantique océan Pacifique yëpp weer wee ko réglé kon weer yi li ci gën a tuut mooy teel benn fan teel ñaari fan waaye am na ci xeeti xam-xam yi ci weer yoo xam boo ko jàngale woon tey nit ñi daw la def la sëriñ wala ñu def la nit baati wala yu mel noonu du baati du ak may njàng ak topp dong la bu leen fi kenn nax du baatin du ab cër bu yàlla cëral kenn bàyyi ñu ca des jàng bëgg a dee la sëriñ si Ahmad Tijaan si almaktum waxoon rek bañ koy laaj ci xam-xamam bu bari ba mu ne laaj leen ko sondeeli teewaawan yi mooy daa jëndi sondeel bay liir bay bëgg a dee nit ñi nag dangay sonde ci mbir ba bëgg ñu jàpp ne dañ la ko may wala daa yomb wala yu mel déedéet bañ ko laajee ne si mbir waaw sa xam-xam bi de kiimaan la mu ne laaj leen ko sondeeli teewaawan yi ñoo ko mën a xam mooy jënd ne sondeel liir na bay bëgg a dee liir na guddi liir bëccëg ba am xam-xam bu toll ni mu am ak xikam yi mu am nit ñi jàpp ne da koo am ci falaa nii déedéet ba da ko am ngir ba déedéet dafa daj li ñëpp daj moo tax bañ ne si amati al maktum lañ laajoon loolu mu wax leen ko laaj leen sondeel li Tiwaawan yi waaw noonu fii mag ñi fi dégg ñëpp dañu lu ne dañ nañ ko ci xam-xam lu ne du may de weer yi li leen ci wax lépp xam-xam dong la du may gu yàlla may kenn bàyyi ñu ci des baatin moom mu xaaliku baatin moom benn fi am mooy nit ki jaamu boromam ragal ko fase adduna wan ko gannaaw ba yàlla am lu mu ko xamal diggante moom mu koy jaamu boromam man loolu la jàpp muy baatin waaye wax yu xóot yi moom xam-xam dong la du baatin de du ak may jàng ak topp biir xam-xam boobu nag du ma ci wax mukk luy tax nit ñi jàpp ne baatin la wala luy tax nit ñi jàpp ne mi dangaa am may wala dangaa nag ak kiimaan déedéet gënu ma fi ragal kenn yàlla waaw man ñe comme nit ñi amul leen lu ma yëg lu ma yëg ci yàlla lu kenn yëgut déedéet xam-xam bu ñuy jàngale la ngir bëgg nit ñi mën a tënku ci ndax xam-xam bu ñu tënkoo lépp day yomb bu ñu tënkoon ci xam-xam bi yàlla jàngal ci wàllu gàncax wàllu garab bi kon feebar yëpp tuxoo fi bu ñu tënkoon li yàlla jàngal ci wàllu weer ni muy doxee kon wuute bi yëpp jeex buñ sànnee fële bëgg daraja bëgg ay mbooloo bëgg ay groupe bëgg ay nàngam man bokkuma benn groupe wala ay association déedéet réew mi dama fee nekk suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon fi def ci réew mi lu kenn defut bàyyi fi ay mbooloo doon nangu ku leen di réeral duñ ko nangu de ndax diggante Tuubaa Tiwaawan Njaasaan Kawlax Laayeen duñ nangu kenn kuy dugg ci diggante bi di leen jaxase wala di leen féewale lu mu jaral nit nag jaral na ne lu ko raw waaye fii daal weer yi moom li fee ñu ngi dund danañ ko jàngale moom wax li ci am lépp bam leer te nag man weer yi topp moo ko Sénégal képp de mboolem commission yi ne ci àdduna bi yëpp laa topp réew yëpp saa bu ñu neetalee seentu weer ci réew mu mën a doon danaa topp commission booba ba déglu lañ wax dabaatal ñëpp moo tax fan yooyu yëpp du ma am jot saa bu ñu neetalee seentu bu njëkk muy ci réew yi naar yi yeneen réew yi loolu mooy doon saa yitte commission bu ne moo topp la réew mu ne ma xool ñaati seentukaay weer fa nekk ban xam nga Arabie Saoudite Tabuk seentukaay bi nekk Tabuk mooy seentukaay bi mujj ci fu jant beeg weer yi di so tax dama koo topp seen seentukaay yëpp ak ñaar topp seen astronomie yëpp noonu laa koy defee Émirats noonu laa koy defee Égypte noonu laa koy defee Tunisie noonu laa koy defee Libye noonu laa koy defee Algérie noonu laa koy defee sax ci réew tubaab yi yeneen commission yi ak yeneen astronomie yi ne ci àdduna bi yëpp laay topp doo ma bàyyi benn bala ko téere yi ak li ma jàng nag ak si fii Sénégal ndax lan kenn du fi réelal nit ñi waaw kenn du fi réelal nit ñi de waaw lii rek la lañ bëggoon a leeral ci weer wi weeru benn fan day am ay minutes yu muy am weeru ñaar fan day am ay minutes yu muy am weeru ñetti fan noonu weeru dafa am ay xaajaan tamit xaajaan yi danaa ci beneen yoon ci bu amee juróom-ñaari fan
bu amee juróom-ñetti fan bu amee juróom-ñeenti fan fukki fan ak benn ba fukki fan ak ñeent yépp ay xaaj ba fukki fan ak juróom benn ba ñaar fukki fan ak benn ba ñaar fukki fan ak ñaar ba ñaar fukki juróom ba ñaar fukki juróom-ñaar ba ñaar fukki juróom-ñett ay xaajal la xatta xaadakal xurjul xadim yi danañ ko jàngale ji bind nañ ko ne mi ngi ci paas bu ko soxla mën ngaa leen mbind yi mais danañ ci defi vidéo leeral ko ak yeneen yoo xam ne ci weer wi la aju te ay calendrier ak jant bi waaye yàlla bi muy jàngale ci alxuraan tuddut calendrier jant calendrier weer wi la tudd yàlla moo calendrier weer yi qul hiya mawaaqitu linnaasi wala bisoo fii ka fi saa sumiatu sine wasdaadoo tisan weer wi lay wax de wala si jaaxale samsa di yaan defe naa jant bi mu leen di leeral ak leer gu tàng jër weex tàll waaye wal xamaru xadaruhu wal xamaru nooran jëmmi weer moom ak leer boppam la bu tegee nee waaye mu ne wal xamaru xadarahu xoo googu fu mu dellu ci weer wi xadarahu manaasi du ay biddiw di ñaar fa juróom-ñett lu mu ci teg li tax la mooy ngir ngeen mën a xam xadada sini na atub at yi fan lañ tàmm fan lañ ñam weer yi fan ngeen duñ calendrier weer loolu fan la tege xanaa yéen li ngeen wax yéen xanaa siin ngeen ko jànge joon wala fan bu ci diine yàlla ji de alxuraan mooy leeral yox si leen naar il ba asisan wa samsa wala xamar wana joom mu saxaate bi amri tàggatal na leen ko woo si jaxal lekkum nujuuma yàlla nee na biddiw bu ngeen seen bii muy fii dama ko fi def ngir yéen laa ko fi defal woo si jaxal lekkumu nujuuma def naa fi biddiw yi ngir yéen li taxtadu ngir ngeen man cee gindiku man cee xame waaw fii sulumaatil barri wal baxri mbooleem lu ne ci géej gi ak mbooleem lu ne ci suuf si daa am fu mu ñam loolu aaya xanaa kenn du jeneen wax di ko weddi aaya yi am na ñoo déggut aaya yi loolu ay arab bari te arab yi sax daal lu xawut ñëpp xam nañ ko looy jàng-jàng déedee loo jàng arab lu ñu wax nga bari lu muy tekki moo si jaaxale ko mu nu jóoma jaaxale def naa lakum ñeel leen ànd jóoma bi di yéen laa fi defal biddiw yi ngir ngeen man cee tegtaloo waxaat faneen wa xalaamaatin wa bi najmi hum yaxtaduun biddiw yi dama ci def ay màndarga yu leen mën a tegtaloo nga bëgg ñu bàyyi ko fi loolu fan la tege te woo si jaaxale comme nu joom ñu tax tadoo bi fi sumaat wal bari yëmu rek ci xam penku de ak fu penku féete lépp ci la bokk fii sulumaatil barri wal baxri lépp lu lëndëm ci géej gi baa ci suuf yi pour ngeen mën koo xam moo tax ba ñu demee ba mi yàlla di leeral ne waxee doo ma faatul xëy laa yam illaa huwa wa ya'lamu maa fil barri wal bahri maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuhaa wala habatin fi sumaatil ardi wala ratbin wala yabisin illaa fi kitaabin mubiin waaw wala ratbin wala yabisin illaa fi kitaabin mubiin lu fi nekk yàlla xam na ko fi sulumaatil barri wal bahri sulumaat yëmu rek ni waaw am ko xam ne ñëw bëgg ko tënk rek ci penku nangam déedéet boroom xam-xam yi lañuy tere ci tan jiim lañ tere tan jiim mooy bëgg jël nit ñi tënk leen ci njabar ci li may waxee am damaa xam lu ñëwgut déedéet loolu la ñuy tere fii kenn waxul lu ñëwgut ni yàlla bind weer wi ak jant moo koy doxee loolu lañ nettali waaw te nag ku am ngeen da nga ko waxee te ñëwagut da nga jëndum xar tudduma data bis bi alxames laay ngénte wala ajjuma wala samedi wala dimanche ceet noonu booy tukki noonu borom naa bu kenn date yàlla ne maa leen datel weer yi pour ngeen xam date weer yi ngeen buñ date loolu foo ko teg foo ko nit ñi bëgg a teg ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balaax ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ak tawféex di siyaare sëñ soxna Mariama waaw moom laay jiital sax ci siyaare bi jox ko mu teg ko ci loxol caatum seex yi di ñaan ñëpp di balaax ñëpp di ñaan su borom ñu dimbali nga xam ne dañoo dimbali ba amatul lu ñu bëgg mbaa lu ñu bañ baa di xàmmee ku ñu bëgg ku ñu bañ lépp dañ koo delloo rek ñu ay jaam yàlla lañ def ci liñ man waaw moom moo ñuy dimbali daal ba Sëñ Tuubaa rek la ñuy lijjanti waaw Sëñ Tuubaa daal moom tubaarkal la neex na waaw képp amu ci la neen soxla di yeesal sama taalibe ci moom sama cofeel ak akuk mbëggeel sopp akuk wóolu akuk yaakaar akuk doyloo ci Sëñ Tuubaa di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tawféex gudd fan ak wér ak aajo yi faju di ñaanal réew mi di ñaanal mboolem kilifa diine yi ci réew mi mboolem xalifa seen loolu yëpp mboolem tarixa yi ne ci réew mi tàmbale ko ci suñu tarixa bii di yoonu murit jaar Tiwaawan jaar dëkku si alhaji Malick si nafaana law bi xolomihi jaar Kawlax
si Abdoulaye Niass ak njabootu lépp lu aju ci ñaseen jaar Laayeen jaar Canaba jaar ci Omarien njabootu si Omar Fuuti yëpp di nuyu mbooleem ko aju ci tarixatul tijaaniya tarixatul salsaliya tarixatul al jilaaniya monsieur Abdul Xaadir Jilaani ñëpp ñu leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di leen saxoo di leen bëgge fas yéene liggéeyal yàlla ci wàllu weer wi ci yéen ba ngeen xam ko xàmmee ko ba kenn du réeral seenu njaboot fii ci réew mi waaw na ngeen bu ngeen tëddee na xel yi daal kenn du ko lëntal weer wi fii ci àdduna di ñaanal ñëpp nag di am mbégte ci yéen di fas yéene jàngatam lépp lu aju ci wàllu xam-xamu faj te boroom xam-xam bind ci muy ay téere yu wér depuis junni at mu ne fi ñu jàngale gàncax yépp jàngale garab yépp jàngale faj yi yépp jàngale feebar yi yépp lañ koy faj am nañ pas-pasu liggéeyal ci yàlla waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu